di leen nuyu di leen di ziare am mbégte di ànd ak yéen ci seen chaîne C2M TV comme ni ngeen ko gisee woon ci bande annonce bi ñu am mbégte di leen di présenter seen premier numéro émission toute une vie bi nekk émission bi mën a retracer un peu la vie des leaders yi nga xamante ni rek ñi ngi bokk ci xeet bi nga xamante ni moom la ñuy wax xeetu Mandeng wala bokk la collectivité Mandeng yi nekk fii ci diwaanu Mbour ak yi nekk ci bitim réew di am mbégte ci ànd ak yéen ci suñu chaîne bu bees bi di leen demander nag ngeen abonné waaye itam di partager li nga xamante ni nii moom mooy vidéo yi mu nekk lu bees loo xamante ni nii collectivité Mandeng ñoom ñoo ko indi fii ci département de Mbour waaye itam bëgg mu law ci àdduna bi pour bëgg képp koo xamante ni rek bokk nga ci xeet bi nga gën a mën a gis sa bopp ci suñu chaîne ak suñu ay programme comme ni ma ko waxee woon ci bande annonce bi rek à tout seigneur tout honneur ñi ngi am mbégte tey jii di dalal le secrétaire général de la collectivité Mandeng ñu gën koo xam ci monsieur Aïdara Diop ci seen émission toute une vie ñu fas yéene waxtaan ak moom ci diiru benn waxtu dinañu waxtaan ci ñetti temps yi nga xamante ni moom mooy dund nit ki mooy sa ndaw sa adolescence ak sa bi nga demee ba nga xamante ni gën ngaa nekk mag waaye itam responsabilité yi nga xamante ni moom la am en tant que secrétaire général dinañ waxtaan aussi ci ba mu ko jëlee ak léegi fi mu toll ak lan moo nekk perspective yi bala ñuy def dara rek dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ñu daal di ñëw ci waxtaan yi monsieur Diop maa ngi lay nuyu di la dara. sant yàlla bu baax di jëmoo di la sant di la gërëm di nuyu suñu téléspectateurs yi di am mbégte lool jàkkaarloog ñoom tey. ci jumtukaay bi nga xam ne bu bees la ñu di ko door a sànni indi ko ngir mu gën a yaatal yëngu-yëngu collectif Mandeng fësal suñuy activité fësal suñuy kilifa muy góor muy jigéen ndaw ñi liggéey bi ñuy liggéey ban njariñ lañu séentu mu am ko ci suñu biir askan waaye au-delà de suñu askan mu am ko ci toute la population de Mbour ba ci département bi ak Sénégal yëpp di nuyu bu baax collectif Mandeng ak dëkkandoo yu baax yi ci turu président Boubacar Diambang ak mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk collectivité bi góor ak jigéen ci présidente Mambourel di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañoo tawat yàlla fëggal leen seen bopp. amiin di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk Mbuleem ñoo nekk Warang ñoo nekk Malicounda ñoo nekk Saly Ngaparou partout. ba ci diaspora bi góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuma kenn. merci beaucoup mu nekk nuyoo bu matale et comme ni ngeen ko déggee rek ci à l'entame de mes propos émission bu bees la mi ngi tudd toute une vie dund nit ki yëpp la ñuy jéem a retracer waaye itam jéem a fexe jukki ñi nga xamante ni ñoo nekk les figures emblématiques de la communauté Mandeng wala boog de la collectivité Mandeng jëm leen a fexe teg ci taabal ji xale yi mën leen a jàngat waaye xool lan lañ war a mën a jëlee si ñoom comme exemple tey ji nag ñu am mbégte dalal ci le secrétaire général am ci mbégte vraiment ci di la dalal. di fàttali aussi ni ko Omar Ndiaye moom moo nekk ca régie ba toute une vie lañ wax tey bu ma la doon présenté monsieur Aïdara Diop ci sa juddu sa famille ak sa askan loo ma ci mën a wax. waaw Aïdara Diop day doomu Mbour la juddoo Mbour fii maa ngi juddoo kër gu mag gu ñuy wax Defekunda mu nekk booy dem ci jumaa ju mag ja jàkkaarloog jumaay sëñ Cheikh ji ci fi ñuy wax Moussante foofu laa juddoo. moom fa juddoo 1954 foofu laa nekk ba am juróom-benni at ñu toxoo foofu Defekunda daal di ñëw dëkk ci Coose Ouest fii taqaloo kër Baay du Jaara Géey di wax Fatikunda ma yeggale sama ndaw foofu dugg école nag école régionale fi ñuy wax léegi école Badara Sarr foofu laa duggee école jànge fa 6e primaire ba amee fa entrée en 6e jóge fa dem Thiès. avant ngay dem Thiès nañ yem tuuti ci xaleel bi 6 ans 7 ans nga dugg école. boobu noonu est-ce que fibre patriotique bi wala boog li nga xamante ni moom nga doon yëg en tant que doomu soose ci moment boobu ci sa xaleel nu ngeen ko daan dundee bu fekkee septembre daana jot. noonu foofu loolu dañu nekkoon. si diggi li ñuy wax si diggi Manding bi parce que boo juddoo Defekunda foofu nga jéggi na le nga dem Daabakunda jéggi na le dem Sadio-Kunda jéggi dem Santosu Sonko-Kunda jéggi dem Damfakunda donc dañoo nekkoon si biir au cœur di Mandinkaya nga xam ne ma juddu nag fekk fa samay nijaay ak samay baay ak samay tante samay maam mu juddoo sama biiri maam nekk foofu
ñooñu amoon taxawaay bu rëy rëy si aada bi muy Baye Fodé Daffé sama nijaay Fodé Daffé Daouda sama Baye Moussa Diop ñoom Baye Yatou Camara nga dem noonu gis sama nijaay Sidi Motar Daffé nga xam ne suñu classe gi ak ñi nga xam ne ñooñu féete mag xam nañ ko bu baax si aada beeg cosaan bi mu nekkoon koo xam ne kii si biir aada bi daf si amoon xam-xam si wàllu kasak ak ni ñuy yoree xale si biir lël mu amoon rakkam bi ñu doon wax Keba Daffé nekk avion de terre ñu doon koy avion de terre ndax dafa mënoon a daw ba nga xam ne dañ ko doon méngaleeg avion donc boo juddoo si dig-digal boobu aada ak cosaan si wàllu Mandinka da nga siy juddu da nga siy juddu fibre boobu nga bu njëkk naka la daan demee en tant que xale 6 ans 7 ans cosaan bi booba wax dëgg yàlla ci côté lekk bi cosaan bi ci côté colka gi cosaan gi aussi ci côté kàllaama gi di ko làkk booba kër yu mag yi boo fa juddoo Dafekunda am na suñuy baay ak suñuy nijaay yoo xam ne daanaka dund nañ fi ba génn àdduna daanaka kàllaama wolof sax daaw ñu ko nangoo wax pour ne pas dire que dégguñu ko ndax boo juddoo nekk ku mel ni Baye Bourama man na fa wala Baye Bambo Camara ak sama tante Musukoto mi doon soxnaam dund nañ fi ba ni ñu génne àdduna mënuñoo wax baatu wolof dañu fonkoon aada bi fonk cosaan bi kër yi boo duggee booy nuyoo soose lañu lay wax lépp nga jawra si loolu yar bi nag nekk yar boo xam ne bii ñëpp koy séddoo kër gi ñëpp am cër si ñiy yare gune yi si biir kër gi comme li am léegi amul woon ku nekk mën na la yar parce que boobu da ngay judd si concession boo xam ne bii ay fukki borom kër ñooy nekk si benn kër nga nekk ak sa nijaay nekk ak sa bàjjen nekk ak sa tante nekk ak sa yumpaañ ku nekk am cër si yow si sa yar nga xam ne di nga def génn si mbedd mi sax sa xaritu papa war a sa xaritu nijaay fekk la si mbedd mi corriger la duma la jàpp sa loxo indi la si kër gi boo ñëwee ñu dolliwaat la si duñ ko laaj sax lu mu def macha allah kon nag noonu la ñu juddoo ñu yaroo noonu nekk si biir aada bi mag ñi fonkoon ko lool nag fonkoon ko lool ndax boobu Baye Maade ngi dund Baye Maadi Koote ak mag ñi fi nekkoon gën koo féete ndaw ñoom Baye Burama Daabo Mata Burama Daabo Xemes ñoom Baye Almaami Manjang ñoom Baye Makang Baye Bakary Sonko ñooñu nekkoon fi Baye Tumaane Seydi Baye Fodé Seydi ñoo ñëpp nekk fi nekk ay mag déggoo nag am worma bu ñu joxante ak cër bu ñu joxante ba nga xam ne bii boo demee fekk jotaayu mag ñi ki fa jiitu lam fa fekk lam si wax ñëpp ñuy ñëw sa gannaaw si loolu la ñuy topp macha allah du ñu sax werante buñ ne ku ko wax ñu ne Burama Daabo Mata de moo ko wax ñu ne kon dëgg la ok dinañ ci ñëw ndax xam nga déjà loolu bokk na ci héritage bi nga xamante ni nii moom la ñu am ci mag ñi boo dañ dem ba ci biir émission bi dina génne ndax héritage boobu noonu ñu ngi koy téye ba léegi di ko jéem a fexe joxe de génération en génération léegi bu ñëwee xam nga ci wàllu làkk bi nee nga daa nga gis mag mu fi nekk dem ba màggat ba génn àdduna donte dina dégg sax kàllaama wolof waaye daanaka sax boo ko nuyoo muy fay la ci soose mais ci wàllu lekk gi bi ngeen gënee nekk xale lan mooy lekk bi nga xamante ni tey jii dafay da nga ciy nostalgique soo ko xalaatee wala nga gis ko mu delluwaat la sa ndaw loolu moom ba ma nekkee xale wax naa léegi damaa juddu fekk sama maam Kodou Diouf fekk sama maam Koumba Ndiaye fekk maam Fat Jambang fekk maam Tako Diop ñooñu am ay origine Faajut donc ku wax origine Faajut da ngay wax cere kër googu Dafekunda moo doon centralu cere si Mbuur lépp lu ñu daan defar si cere ak façon bu ñu ko daan defee ñooñu ñoo yoroon maîtrise d'ouvrage bi ok donc cere moom dama koo lekk si couture bu ne cooyam naa ko def naa suukar lekk mëq naa ko def naa ko dang def naa ko baase def naa ko mbuum def naa ko mbuumu gang def naa ko mais j'espère que fàtte woon am njaayeen nga jàkkaarloo waaw njaayeen bi dama koy yokk xam-xam rek dama koy yokk xam-xam yokk ko warwaay nga xam ne boog cere foofu ñun dañ see judd macha allah dañ daan wax baxal siin noo ko lekke nañ ko noonu am leneen loo xam ne lii aussi lu ñuy wax kuccaa muy ñànkatang ak bisaab
ba ñu nekkee xale bu xësee taw chaque jour bu ñu jàngiwul dañuy dugg ci àll bi boobu boo jógee boo ñëwee fii ñu toog nii tey moo doon àll bi fi nga daan ñëw witti bisaab xale yi da nga daan gis kër gu nekk nga gis xale yi yore ay leket ba mu fees ay bool ba mu fees ba ci kaw bisaab rek ngay gis mu amoon bisaab nag boo xam ne bii dañ doon wax bisaab bu góor mooy bisaab bi nga xam ne xob yi dafay sew bokkul ak bisaab bu xob yi yaatu daanañ wax sax naan bisaab boobu moo gënoon a neex ci Kouthia donc Kouthia boobu nekk na plat boo xam ne bii plat fondamentalement mandeng la donc ak kaldu maintenant ceebu jën évidemment ngi biir Mbuur loolu daal ci ak fonde defe naa dem naa bu ma duggee lël dinaa ci ñëw fonde defe naa dama ci lekk ba nga xam ne ba ma génnee lël daanaka toog naa lu mot 15 ans naantuma fonde ndax daf ma génnalu ko ndax nit ñu ko daan xole macha allah donc fonde loolu yëpp ci tarbiya gi la bokkoon ci lël bi ak fonde beeg yu ni mel tarbiya ginnaaw bi ñu jógee ci côté làkk bi ak naka la ñu war a mën a préserver culture bi pour man xale yi di mën di làkk bu baax a baax déjà dafay wane rek ni que mag ñi dañ ci doon exigeant ci wàllu lekk bi ñëw nga ci mais ci côté accoutrement sa xaleel bi ngeen gën a nekk xale par rapport ak cosaan bi naka ngeen daan solo waa bi ñu nekkee xale man lépp sama col daan ma solal forok lañ ma daan solal bu ñu ma solalee forok bi danaan ànd ak sax espèce u njamput des fois loolu lañ daan sol daana sol caaya forok mais daanañ sol aussi ay flottant ay short ndax ba ñu commencé jàng école nekk CI dañ fi tombé woon ak Sonadis ñu daan ko wax seen d'avion mu doon jaay ñu amoon tenue yoo xam ne yi booy jàngi ñëpp a bokkoon tenue ñu di ko wax ay soboko muy tenue kaki yoo xam ne chemise lay doon ak short ñëpp ko daan nuróole donc booy jàngi tenue boobu ngay sol soboko daan nañ sol ay dàlli bata ak ay dàlli plastique dàlli bata nu-pieds ay dàlli bata ay dàllu plastique yooyu daan nañ ko sol daan nañ defar nag ñun tamit ay nu mu tuddati nan laa koy waxe sax ay dàll yoo xam ne yi ñu ñoo ko daan defaral suñu bopp bàyyi ndaraw si bàyyi ndaraw lañ ko daan gisee ñu dog ay pëna defar si ay dàll dama fàtte turu dàll boobu dañ ko daan defar nii rek sol dem loolu moom si bàllu col bokkoon na si li nga xam ne moom la ñu gënoon a farataal daal. ok mais léegi proximité bi doon am ci diggante yéen ak mag ñi est-ce que réellement communication bi daana ci am ñu leen di fàttali cosaanu mandingo bi cosaanu soose bi fi mu jógee ak loolu looñ ci mën a wax ci loo xamante ni yaa ngi ko amee woon ci sa ndaw te yaa ngi ko jële woon ci mag déjà question bi dafay indi ndax communication amoon na ci seen diggante ak seen ay waajur ngir ñu mën leen a nàmpatal ci seen cosaan pour wax leen exactement fan la cosaan bi jógee ak lan nga leen la waxoon ci jamono jooju ci sa cosaan fi mu jógee ak yooyu ci sa ndaw te mu doon loo xamante ni moom ngay doxee ba léegi. waaw loolu dafa amoon. parce que boo duggee ci kër yi dañu am métissage soose ak séeréer. métissage soose ak séeréer boobu dafa indi nijaay am cër trop ci doom nijaay dafa am cër mbariñ sa nijaay sa bàjjan ko mbinki ñooñu dañu amoon cër ci xale yi te dañ leen a jege woon daanaka boo nekkee ci kër gi xëj na sa waajur bu góor sax li muy am ci yow li muy jot ci yow du bari sa nijaay mooy gën a dëggu taxaw ci sa yar. mais dama gis ni que loolu ci séeréer yi la gën a kii wala même ci mandeng yi parce que mandengu Mbuur bi ma lay wax sama maam Kodou Diouf ay maam Takkook maam Kumba Ndiaye ñooñu dañoo jógee Fajut. ok suñu maam yi góor yi bi ñuy ñëw dañoo wàcc Fajut wàcc Joalo wàcc Medina Fadial wàcc Ñaliñ jël foofu soxna ñëw donc ñu am benn aspect culture boo xam ne bii si séeréer yi la effectivement bii tànk ñu jël ñu amee ko ci mandeng loolu sax dem na ba ci aada bi ci wàllu lël am na lu bari loo xam ne li séeréer yi ak soosee dañ ko faa bokk seen woyu kasak yi boo leen tekkee am na woyu soosee yoo xam ne boo ko tekkee di nga ko fekk ci biir séeréer yi am na ay cax yoo xam ne boo demee ci séeréer yi di nga ko fekk foofu mais boo ñëwee ci soosee tamit fekk ko fi donc noonu lañ ñu daan yare sa nijaay da daan am cër ci yow ak sa bàjjan
ak sa yaay dama la wax ne concession la. ok concession yoo xam ni fukki borom kër dinañ nekk si biir concession bi. te xale yëpp benn lañu. bu añ jotee ñooy bokk benn bool. si bool bi dinañ la si yar. dinañ la wax naka ngay tooge si biir bool bi dinañ la wax lan nga am droit si ndab li. ak lan nga amul droit. dinañ la wax ak yow si bët. dinañ wax ak yow si taxawaay dinañ wax ak yow si façon bu ne. donc yar boobu ngay am mu jóge si source d'autorité yu bari dafay converger pour forger benn personnalité. est-ce que réellement dina am benn nit booy gis mu dox nga xam ni kii de nampatal nañ ko ci yar à la base ci culture mandeng. kay loolu. lu koy fësal loolu dafa amoon. loolu dafa amoon si booy ñëw si ay kilifa booy ñëw si ay mag. ñu yónnee la par exemple doo ñëw rek ne jàpp loxo doo ñëw rek ne salaamaaleykum wax. da ngay ñëw si ki ñu la yónni nga xool mu xool. xam ne si moom lañ la yónni. boo waree wax di nga am nooy waxee ak moom bu la permettre nga ñëw ba si noppam. wax ko yónnent bi yéen ñaar doo ngeen dégg. nga daal di demaat. doo ñëw rek comme léegi salaamaaleykum nijaay nangam. non loolu amul woon. te bu ñu la daan wax tamit dañ la képp kuñ la fépp fu ñu la mos a yónni. fu ñu la mos a yebal. dañ lay xamal ki ñu la yebal lan la tekki si yow. maanaam dañ lay wax demal sa tànta wala ñu la demal sa nijaay. wala ñu la demal sa bàjjan. wala ñu ne demal sa mag demal sa lii nga xam ne boo demee ki ngay waxal sa nijaay la. doo ko sàllawlu. fii nag da ngay ñëw léegi nga ne paa. wala nga ne père wala nga ne tons. bu nga xam ne xale yi dinañ judd si benn kër benn gox te du ñu xam sax lan la ñu bokk. effectivement loolu nag mag ñi amoon nañ lu ñu si def si ñun. nga xam ne fépp foo dem rek. sa kañ la yebal. di nga xam lan la doon si yow. lan la bokk ak yow. loolu da nga ko xam loolu aussi mag ñi daan nañ ko def mu nekkoon lu am solo lu am importance ci yar bi. ba tey ñu ngi ci partie bu njëkk bi ci seen émission toute une vie am mbégte di dalal le secrétaire général de la collectivité Mandeng di monsieur Aïdara Diop et comme ni nga ko gën a xamee mi ngi relater un peu sa naissance son enfance li nga xamante ni moom la jëlee et comme héritage ci bàjjan yi waaye itam métissage bi nga xamante ni moom moo amoon ci diggante séeréer yi ak Mandeng yi loolu yëpp itam am jeexital ci moom ba tey rek bu ñu wéy ci waxtaan bi 6 ans nga dugg école li nga jële woon à la base ci lël bi jëlee ko aussi ca kër ga donte ci kanam tuuti dinañ ñëw ci lël bi mais nañu dugg ci cadre école bi ban jeexital la am ci bi nga demee école. bi ma demee école yar bi permettre na ma. ma am capacité d'écoute ma mën a déglu parce que pour jàng il faut nga mën a déglu. bu maître bi wax nga déglu. donc yar nañ ma yar boo xam ne bii bi ma duggee école bu maître di wax naa ko déglu bu keneen kuy wax tamit naa ko déglu naa ko may nopp. yar boobu tamit may na ma joxe woon cër sama morom yi ma nekkaloon bokk ak ñoom. 6e CP C dañu joxante woon cër. doon foo doon kii mais am fonkante joxante cër loolu jëlee naa ko ci yar bi ma yaroo kër ga. fonk kilifteef. aussi am naa ko jële ko sa kër ga. prolongé ko ci école bi. ci école bi ak tenue. ak donte que xale dina sopp dina foo dina def kii. mais boo ñëwee ban genre xale la woon xale bu turbulent. xale bu léej. bu léej. je ne sais pas defe naa léeju ma woon mais. sama histoire moom daawul jeex. bu ma commencé histoire xam naa ne histoire bi daana diire ay fan. saa yu ma la gisee ñu xeex tant que gañewuma la. histoire bi day wéy mais amoon naa tamit taxawaayu sama diggante ak samay xarit. amoon naa ay xarit yoo xam ni yàlla dogal na depuis école primaire. avant ñu du école ñoo nekkoon ñooy ànd yàlla dogal na alhamdulilahi rabil alamina ba ñëpp ba fi ñu toll ñooy ànd. sama ngone daal. te amoon naa nag aussi chance ñi nga xam ne ñoo doon samay mag. en général dañ ma daan bëgg. dañ ma daan bëgg. lu expliqué loolu mbëggeel bi nga doon am muy sympathie nga di koy jëlee ci say mag. xaw ma peut-être sama taxawaay peut-être sama kii. mais na ma loolu mais en tout cas ñi ma féete woon mag daal lu ci bari. daanañ ma intégré ci ñoom daanañ ma dugal ci ñoom. ba bi ma commencé liggéey dem Ndakaaru daanaka. samay morom laa doon àndal mais am na suñu bari ñoo xam ne ñii ñoo ñu magoon. mais dañ ñoo ubbil ba nga xam ne dañu ànd ak ñoom mel ni suñuy morom ñuy seq lépp. waaye ñu xam nag fi ñu war a yem. loolu amoon naa ci. kan moo la dalal baa ku la njëkk a jàngal. maa ngi dale baa kër Tamsir Mamadou Jàmba. mooy dem si yàlla si baayu imaam Mahmoud Jàmba.
Mahmoud yàlla na ko yàlla xare aljana. amiin. defe naa samedi la ñuy def ñeenti guddeem. moom dem si yàlla Cheikhou Dabo. dimanche kii samedi kii dimanche yàlla na leen yàlla xare aljana. amiin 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 incha allah. foofu laa dalee baa. kër président Boubacar Diama actuel président. baayam moo ma dalal baa. ma nekkoon fa nag ak imaam Ala mu nekkoon suñu magu daara. daf ñu dugal ci la culture mandeng ak diine. waa culture mandeng dafa ànd ak diine. daanaka culture mandeng sax booy seet fii Mbuur suñu maam yi bi ñu ñëw diine lañ njëkk a indi. diine la ñu indi. ndax si tradition mandeng ba ñu duggee si lislaam dañ ko fonk. boo demee dans le Pakaaw boo demee dans foofu di nga fa fekk ay mosquées yoo xam ni ça fait plus de 200 ans. ñu nekk fa nga xam ne donc diine. loolu fonkoon nañ ko lool. te man yàlla dogal na aussi. fi ma juddoo askan bi ma juddoo ñu jóge Jaabikunda. dañuy wax Faati Haydara la ñuy wax. sama wàllu yaay samay maam. dans le Jaabikunda. ay shérif la. ñenn ñi sax dañoo xeesoon. foofu nga bokkee ak Fat yi. foofu laa bokkee ak Fat yi. ñu jógee suñuy maam jóge Jaabikunda. bi ñu jógee Jaabikunda dal Dafekunda. ñii wàcc Fadial. des tak Fadial am ñu fa tak Fadial am ñu ñëw Mbuur. ñenn ñaa nga ba léegi dans le Jaabikunda. ñooñu ay shérif lañu. mais si aada soose bi ñuy ñëw fii Mbuur bi ñuy ñëw diine ji lañ njëkk a indi ak liggéey. diine ak dem tool. bay dunde ñaq jariñu di dunde lu lew. loolu moom la ñu indi. bi ñu ñëwee nag toog ba jamono dox au début du 20e siècle. début année 1900 yi si la ñu door a indi aada bi. am na wooy bu ñuy wooy sax ne ñun ñëpp ñi dañoo jógee Kaabu ñii jógee Woy ñii jógee Ñoomi ñii jógee Pakaaw. mais bi ñuy ñëw li ñu indaale mooy dañoo indaale suñu ëmb. dañoo indaale ëmb bi mooy aada bi mooy culture bi. mooy diine gi ak aada bi. bi ñuy ñëw fii loolu lañ fi indaale. macha allah ba tey ci enfance bi jàng école dugg 6 ans waaye itam ñu dalal la ba ndax diine ji am na solo trop ci la culture mandeng. ñëw nañ aussi ci côté accoutrement bi làkk bi nekk lu am solo mais ci wàllu lël bi. tey amul benn souvenir boo xamante ni am nga ko ci lël bi te boo koy dee def benn parallélisme par rapport ak lëlu démb ak lëlu tey est-ce que parfois du am ay nostalgie boo xam dina la. non dinaa nostalgique. am na si sama benn kilifa. sama xaritu papa la woon. parce que dafa jàppoon sama papa comme papaam parce que sama papa da doon ànd ak koo xam ne ci kilifa la. ku nekkoon Mbuleem. Baye Mamadou Diallo lañ ko daan wax. mu nekkoon Mbuleem nekkoon fa chef de village ak rakkam Baye Bakary Diallo. mais am na koo xam ne kii du ma tudd suram. daf ma marqué si lël bi. Dakar la daan jóge mais saa yi bu ñëwee samedi buy teg bagage am dina ñëw fekk ñu si lël bi. bu ñëwee bu duggee rek daan ana doom Baye Moussa Diop bi. ma ne maa ngi nii tàllal sama loxo bu ma tàllee sama loxo. mu jël jaasi dóor ma. ñetti dóor yoo xam ne yi ba léegi nag xaw ma lan moo tax mu daan ko def. mais heure bu ñëwee. dafa amoon benn c'était mystique ou bien. xaw ma daal. xaw ma. mais daal loolu moom tradition la. moom saa yu duggee si lël bi. dóor la ñetti jaasi. dina ma dóor ñetti jaasi. mosuma expliqué nag lu tax. man nag bu ñëwee rek ma joxe sama ginnaaw mu dóor. ñetti jaaseem daal dem. pourquoi doo woon bañ. bañ lël. lël doo bañ lël amul looy bañ. kon léegi moo ñu dugal ci lël bi ban importance lay def ci xale bi nga xamante ni nii juddu na ci nekk ci askan bi ñu dugal ko ci lël te boo ko doon def tëkkale ak xale bi nga xamante ni duggul lël lan mooy njariñu lël bi. njariñu lël bi mooy daf lay tàggat. si nga am humilité. nga am humilité am résistance. am fit am yar. humilité parce que dañu toj sa xol. man li tax ma ne la fonde génn naa lël. mu génn liku la ba mu génn la ko parce que amuloo droit si biir lël nga suur ñu teg la nga ne suur naa non loolu amul woon. wala nga am looy bañ. wala nga am looy bañ. daan nañ jaxase lël daan nañ jaxase ceeb maafe dëxin lépp
ak fonde jaxase ko tegal la nga lekk loolu yëpp dañ koy def pour toj sa xol pour foo dem man faa nekk condition boo fekk rek dañ fa mën a adapté wu ñu tàggat la nga am fit tàggat la si mën a muñ tàggat la tamit si nga tàmm suufeel sa bopp parce que lël boo si duggee ku dugg si lël bi rek ak nu mu mënti toll dana fekk sa dëng jëpp ko si suuf doo si gi xool ko kon nag yar boobu ñu lay yar si am humilité ràññee am résistance am fit ñu la tàggat si solidarité parce que boo duggee si lël comme armée ñu ñuy wax sama classe la ñi nga bokkal lël da ngeen di nekk classe d'âge ñooñu bu ngeen àndee bu ngeen àndoon sax rey nit kenn si ñooñu du ko ŋaan kon donc loolu moom mooy indi le fait que toujours ki dugg lël ak ki bokk ci salbe yi ak ki bokk ci askan bi am na benn mythe bu nekk ci biir boo xamante ne du ñu bëgg ku ci bokkul nga xam ko. non non mythe bi moom loolu mooy cëslaay li mooy cëslaay li dafa am dimension comme ni ma koy waxee en français dafa am dimension ésotérique ak dimension exotérique dafa am loo xam ne li wàllu zaahir la ak loo xam ne li wàllu baatin la donc li si zaahir bi ñu bokk kook ñëpp waaye li si baatin bi suux la substance boobu moo ko fi téye ba léegi boo gisee aada bi di dund ba fi ñu jonn ba suñu jonn yàlla tey melul nenn feneen ni mu mer Mbuur melu ko nenn feneen dëgg la muy Casamance muy Bissau muy Gambie muy dans le ñoomi amul fenn fu mu ko mënee parce que fii mag ñi dañoo farataaloon baatin bi torop te liñ ko mooñaale dañ ko mooñaale ba nga xam ne loolu mooy suux bi mooy cëslaay li loolu moo tax amul fenn fu ñu koy defee fu mu amee melokaan bi mu am nii looloo tax sax ba duñ fa bëgg a yàgg duñ fa taxaw ndax aspect mystique bi mais aussi li nga xamante ni mooy originalité bi ak li nga xamante ni mooy mythe bi ñu bàyyi ko ci biir rek ñi nekk ci biir man koo xam te xale yi aussi buñ ca génnee mu mën a am jeexital ci ñoom ba tey rek suñu internautes yi waaye itam suñu téléspectateurs yi ñu ngi leen di fàttali ne que ñi nga am mbégte tey dalal le secrétaire général de la collectivité Mandeng di monsieur Aïdara Diop ci seen émission toute une vie ñu nekk ci premier numéro bi nga jàng ñu dalal la baa waaye itam nga dal école après ba ban classe nga jànge Mbour ba sixième dama def CI ba sixième ma am ay maître amoon solo sama éducation muy ku ñu daan wax monsieur Diouf moo ñu yore CI moom en général CI la daan yore ñu bari jaar nañ si loxoom monsieur Camara Maud Lamine ak monsieur Fall Makodou monsieur Mamour Mar ak Camara Jean Pierre nekkoon directeur école 1 ñooñu nekk ay maître instructeurs yoo xam ne vraiment def nañ lu bare si man ma jóge fii dem jàngi Thiès lycée Malick Sy parce que boobu jamono bi ngay am entrée en sixième boobu Mbour amuloon lycée ok boobu région de Thiès yëpp benn lycée fi amoon muy lycée Malick Sy moo tax ñun ñu jóge Mbour Thiadiaye Ndiaganiao Xombol Tivaouane partout dañ daan daje lycée Malick Sy quelques ñoo si daan dem lycée Blaise Diagne wala Vanvo wala ñeen ñi dem peut-être lycée Gaston Berger mais en général ñëpp daal lycée Malick Sy lañ daan dem donc foofu laa dem lycée Malick Sy nekk fa boobu nekk xale à l'âge de 11 ans nga génn di dem dëkk ak dëkk di jàngi booba temps mais warul metti ci yow c'est parce que tàggat nañ la ak jaar bi nga jaar ci tàggat nañ ma diggante famille yi kon ku nekk mën laa yar nga jaar ci lël bi am jeexital ci yow waaw bu nga déplacé woo dem dépaysé woo quand même dépaysé naa mais dama liñ ma jàngal si lël bi ak yar bi daf ma am capacité d'adaptation am tamit xolu muñ parce que ngay jàngi nekk fa léeg-léeg nga xëy doo ndékki léeg-léeg nga xëy wàcc añ bi nga yéex a ñëw añ doo fekk yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne lii si biir lël ba nga fa nekkee joxoon nañ la condition yoo xam ne yi doo mën a fekk fenn condition yu gën a yu la jaaxal sa kër mbokk nga nekkoon wala non sama kër dëkkandoo bu ñu dëkkaloon fii Mbour d'accord moo ñëwoon ñu dend kër ba ma admet ma dem foofu jàng fa 6e 5e 4e ma déménagé demaat feneen diggante bi ma am feebar bu metti may def 3e feebar naa presque 6 mois
grandes vacances yi daanaka bi ma ñibbisee fin juin ba février. dama ko feebar bi ma waree def troisième donc maa ngi réintégré waat lycée au mois de mars laa dem. lycée bon heureusement yàlla suturaal ma def BFM BPC à l'époque ma admis def seconde. kon day wane ni que nekkoon nga un bon élève. ndax déjà 6 mois. si njëlbeen ci année scolaire bu fekkee. amoon naa vraiment j'étais intelligent. mënoon naa jàng lool. na ma yàlla baal si kàddu yooyu. ndax damaa nekkoon ak ñoo xam ne ñi vraiment maa ngi fàttaliku ñu brillant. Omar Ngala Pape Samba Mourguey Samb ko mënoon mathématique. moom Pape Samba ñoom Ibrahima Diop ñoom Kaasa Diagne fii la ñu jàngee vraiment. nit ñu xarañoon ba ñu nekkee école primaire. bi ma nekkee lycée aussi vraiment amoon naa ñu ma nekkal ñu kii j'étais très bien. 6e mais feebar boobu handicapé na ma lu baree. ba tax bi malgré que admis naa d'office BPC. mais bi may dem seconde def seconde C. donc lu bari. li ma raté woon impacté na. dafay feeñ malgré foofu tout effectivement. soox naa ba dem terminal. def terminal D. may joué baccalauréat. d'après. ban année. 75. je pense 75 laa échoué baccalauréat. ok après ma dem directement mu am ouverture. liggéey buntu liggéey ubbeeku. malgré que échoué woon naa baccalauréat ma ñëw liggéey. à l'époque à l'OPT office des postes et télécommunications. ma am opportunité dugg fa ñu def benn test de sélection. ñu soxla woon du personnel. de niveau baccalauréat ma dugg foofu. loolu moo tax ma commencé liggéey toog naa nag def rupture. toog naa 3 ans liggéey jàngatuma. ma nekk si liggéey. est-ce que nekkul ni da nga commencé am tuuti xaalis rek commencé tayel wala. non wala obligation familiale la woon. obligation familiale. ok parce que sama famille daanaka man rek maa nekkoon góor gu nekk fii. sama famille yu jigéen laa nekk samay mag yu jigéen ak. rakk yu jigéen. sama mag bu góor bi nga xam ne mooy sama taaw yaay nekkul woon fii donc nga juddu si kër goo xam ne gi sama baay bay rek la xamoon. un cultivateur chevronné. sama yaay nekkoon ñu tëye woon ko mami cere. mu doon na si yaayam defar cere. donc ñu def si man jom fulla fayda ma duggee si liggéey bi ma nekk si comme yàgg ma ne mais tiens man demoon naa ba kii mais noo ñëwee ba terminal te doo am bac. baccalauréat. ma reprendre en même temps. ma def candidature libre. ma def candidature libre. daal di amee sama baccalauréat lycée Maurice Sadji. bu Tëngéej. ok ma amee baccalauréat nag demuma université. dama continuer donc mën naa wax ne man autodidacte la. waaw defuma étude supérieure académique. mais à partir de là. 70 mais déjà mais ci waxtaan bu ñu toogee di waxtaan. je sais pas da ngay joxe niveau xëy na peut-être ku am lu romb li nga xamante ni foofu nga yam ci wàllu ci côté niveau. waaw côté niveau bu fekkee bac rek nga am demoo université. demuma université mais bu ñuy waxtaan ak yow dañuy sentir vraiment leneen luy wane ni que peut-être y avait le. waaw loolu li ko waral. parce que dès 77 78. te ñu dugg dans l'activité syndicale. ma nekk xale 21 ans 22 ans. mu dugg dans le mouvement syndical. boobu à l'époque am na suñu doyen bu nekkoon à la poste. nekkoon dans les télécommunications le doyen Prutin Fall moom Fall Prutin mu nekkoon un syndicaliste. bu chevronné woon. nekkoon député PDS en 78 mu nekkoon député ñoo bokkoon benn bureau. bi mu créé syndicat am UTLS. en 76 man ma ñëw noonu rek ex jeune euphorique contestataire. mu dugg ñu dugg syndicat bi. ñu duggee syndicat bi flirté nag ak le mouvement. politique clandestin. PAI clandestin maa may xarit. yoo xam ne dañ daan yëngu. ci PAI dans la clandestinité. ñooñu tamit. branchement. xaw ma woon sax kii mais dama daan lire dañ ma daan jox ces journaux. journaux clandestins yu PAI ay
des journaux comme ay gëstu. journal bu ñu daan wax gëstu ay daan doole. may flirté ak waa AJ waa LD dans la clandestinité. ok kon donc yow mën nañu wax ni syndicalisme bi moo la xaw a dugal ci politique ndax fréquentation bi. waaw syndicalisme bi moo ma dugal ci politique fréquentation bi. parce que dama amoon ay xarit yoo xam ne dama jàngandoo ak ñoom. ñu nekkoon dans le PAI clandestin si kii ñooñu doon ma jox ay tract ay déclaration ma dugg si ñuy xëy ay 4 heures du matin ñuy def ay tract di génn def ay affichage. di distribuer ay tract 7 heures du matin nga ñëwaat sa bureau toog indi tract di liirandoog nit ñi tract yëpp te yaa ko fa indi yaa ko distribuer yooyu yëpp parcours la après mu dugal ma si politique bi. avant politique bi est-ce que syndicalisme bi daawul indi ay jafe-jafe ak sa ay supérieur parfois nga am position booy taxawee boo xamante ni di nga ñëw mu porter le préjudice ci sa liggéeyukaay. non syndicalisme li ma si gën a dugal sax. peut-être bañ injustice. parce que dafa am benn période après le baccalauréat dañu toog ba mu yaa à un moment donné on était assez nombreux ñu am 7-8 personnes yoo xam ne ñi ils avaient le bac. defuñu concours contrôleur poste. pour dugg poste mais niveau bi comme contrôleur bac moo leen fa daan dugal liggéey nañu ay 3 ans 4 ans. ñu ne pourquoi duñu intégrer école boobu ñu defal ñu ay test mais malheureusement ñi ma doon defandool test man rek maa si amoon baccalauréat série scientifique D. bac loolu la ñu daan wax bac D. donc mu waroon contrôleur boo amee baccalauréat C wala D si ngay def contrôleur pour dem filière technique pure. contrôleur des installations électromécaniques. wala contrôleur exploitation. boo amee bac série A yooyu littéraire nga daan def série postale. mais man ñi ma si nekkaloon man rek maa si amoon bac D ñu def concours bi après man jëluñu ma. te man li ma nekkoon man dong maa fa. dafa am bac maa fa nekkoon si profil boobu. bon ma xool xam ne entourage bi ma nekk environnement il faut se battre. Ouais. il faut nga xeex il faut nga xeex nga. ñafe nga struggle comme on dit. ma dugg dans le mouvement syndical nag. affiché si. mais loolu empêché wu ma. ma am performance si liggéey bi. ci liggéey bi ok. parce que dama teel a jàng ne. syndicat pour nga nekk un bon syndicaliste. il faut que tu sois hyper compétent professionnellement. il faut nga am un niveau supérieur par rapport ak ñi nga nekkal. en termes de compétence. parce que pour nga am crédibilité si sa kanamu supérieur hiérarchique. da ngay fexe ba liggéey bu ñu la jox. du tardé te ni mu gën a rafete nga koy defee. effectivement waaye nag bu revendiquer jotee nga revendiquer. boo taxawee kooku di revendiquer. di nga am crédibilité parce que na xam ne professionnellement. am nga base bu dëgër. doo si tappale. donc boo dul tappale sa liggéey. di nga mën a nekk un bon syndicaliste. léegi yaa ngi commencé liggéey yaa ngi commencé gën a jëm mag. di gën a am expérience di gën a am carnet d'adresse mais ba tey noo defoon ak cosaan bi est-ce que daana tax bu septembre jotee nga ñëw. est-ce que fi nga doon toog à distance yaa ngi ko doon dundam de. maa ngi ko doon dund parce que chaque année vacances bu maa ngi jàng Thiès maa ngi nekk lycée Malick Sy mais chaque année damay ñëw vacances. bu ñëwee vacances maa ngi si Jambo bi maa ngi si Kankourang maa ngi si Kasak yi. damay Kasak damay kii loolu Kasak moom dama ko mës a bëgg. de tout le temps ba léegi man damay dem Kasak. damay Kasak dañuy Kasak. léegi benn wayu Kasak bi nga xam moo la gën a neex bu nga xam da ngay toog sax di ko ban la par exemple. woy boobu bon comme woyu Kasak la. waaw dimension bu mu nekk. mais dinaa ko synthétiser rek ne. am na woy boo xam ne bi dañ lay woy la sa xaritu yaay. sa yaay la. sa xaritu papa sa papa la. sa xaritu mag sa mag la. kon Kasak bi dafa doon amaale message boo xamante ni. message Kasak yëpp message la. ok instructif. dañ la naan ki la boot. sa yaay la ku mu mënti doon. sa xaritu papa sa papa la. léegi ci soosee donc sa mën nga ko woy. Kasak mën naa koy mais bàyyil ma tekki la ko noonu. tekkil ma ko ma tekki la ko noonu ñu progressé. ok loolu moom. dafa la parce que Kasak yi. toujours dañuy wax ak yow. boo duggee lël wooy bu ñu la woy dafa am lu ñu la siy wax. lu ñu la siy jàngal. ak lu ñu la siy expliquer. ak lu ñu la siy tegtal. donc de tout le temps. bu ma jógee lycée Malick Sy. vacances damay ñëw bi ma commencé liggéey aussi. tous les week-ends chaque samedi dañuy ñëw Mbour. dañ daan ñëw Mbour samedi bu ñu wàccee midi rek. dañuy ñëw Mbour dugal si directement boobu dañu daan liggéey samedi. bu ñëwee Mbour lundi matin fajar. 6 heures du matin 5 heures du matin lañ fiy jógewaat delluwaat Dakar.
donc tout le temps fu rawatina nag pendant les vacances ma am fii nawetaan footballuma lu bari nag nawetaan nekk un peu dirigeant équipe nawetaan ban équipe amoon nañ équipe si temps foyer après jàmbur yàlla après ñu créer suñu équipe bopp ñam xam mu fonctionner 2 ans 3 ans après ñu bàyyi suñuy rakk yi jël def lakkale ñoom Lamine Lacroix ñoom Moussa Fall mu kii ñu jël relais vraiment ak ñoom Sidaat dem si yàlla si xale yu mënoon football ñu jël relais ak juboo vraiment man ma nekkoon nag ay sama mag bi ma nekkee foyer aussi dama doon ànd ak waa Espoir ñoom imam ala seen équipe ak ñoom Gagne Sadio équipe bi ñu nekkoon ñoom suñu mag parce que comme damaa juddoo woon Dafekunda dama amoon nag traditionnellement man toujours damay féete cooseek santusu cooseek santusu samay xarit dama am xarit yoo xam ne ñoo nekkoon Mangusuuma nekk TK actuel TK Mbour Petite Côte ñoo ko sanc ñooñu samay xarit lañu dama doon ànd ak ñoom parce que foofu laa juddoo woon ñun ànd ma nekk fii coose samay xarit ñoo Ablaye Sagna ay Daaru Fall Amadou Gueye ñuy ànd donc ñaari groupe yooyu laa am ak groupe bi ñu amoon booru maison des jeunes ñoom Moussa Ndiaye donc dama mës a am ouverture fu ma nekk damay am ouverture du ma nekk si benn enfermé wu si benn groupe c'est très ouvert dama daan ànd ak nit ñu bari loolu may na ma aussi tefes ma am fa ay xarit on lo am ñu am xarit ñoom ñoom affaire ñooñu vraiment. mais léegi bu ñu xoolee ci doxalinu collectivité Mandeng ci organisation beeg yooyu moment bi nga nekkee jeune intellectuel jeune salarié commencé di liggéey tuuti est-ce que sa loxo ak sa xalaat daana ñëw ci li ko daan doxal. waaw li ko daan doxal déjà samay doom. man dama daan ñëw si lël tout le temps damay ñëw si lël. ñëw si lël di kasak. di def jàmboo toog kankuran tout le temps ba ma si tolloo ensuite samay doom bu ñu demee ba toll si dugalal dama leen indi dugal leen lël ñu lël ñoom ñëpp sama doom yëpp dañu dugg lël def si lël bi ma investiru si lël bi comme ni ko sama morom yi defee loolu si loolu laa nekkoon maintenant collectivité Mandeng c'est à partir de 90 lañ ko constitué sous forme d'association. D'accord. En 1990 lañ ko constitué sous forme d'association. kon léegi avant 90 naka la daan demee mag ñoo daan ñëw rek taxaw avant 90 mag ñi ñoo daan ñëw rek samp lël. lël yi daan am sax si biir kër yi. ok noonu kër Bourama Dabo man. kon ni mu demee léegi nii c'est à partir de 90 ci la commencé. ñu structuré ko à partir de 90 la ñu structuré. ok créer association. ut récépissé def bureau. mag ñi fi nekkoon yëpp si jamono sama nijaay. nga xam ne moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay mooy premier président bi. mooy premier président bi di Malang Fati ànd ak ay moromam mag ñooñu ñëpp nag dañoo newoon si bureau bi. si genre maanaam commission des sages. ñu mel ni ñoom Lamine Danfa ñoom Abou Kouké. ñooñu ak ñoom Sirifo dem si yàlla Sirifo Dafe. dox nañ si lu bari. ak gouverneur Diaboula vraiment fexe ba ñu structuré ko parce que surtout gouverneur Diaboula da daan xelal mag ñi ne leen àdduna day dox. ëllëg si biir dinañ dem ba dañuy soxla jëflanteeg autorités yi. foo ñu am kayit. ñu mel ni ñoom Youssou Cissé. c'était des intellectuels de grands cadres. gouverneur nekkoon préfet Youssou nekkoon ministère des finances nekk un fonctionnaire. ñu mel noonu ñoom Keba Sagna ñoo ñëpp nekk si ak suñu mag. suñu mbokk Cheikhou Dari nekkoon xarisu El Hadj Malick Sy Souris nekkoon un grand cadre nekk dans le mouvement associatif moom itamit mu jàpp si loolu créer une structure Dakar buy fédéré fu waa Dakar yëpp daan tase bokk ak association Mbour bi ñu def ko noonu structuré ko mu am comité de Dakar ñu organiser comité Dakar bi vraiment nekk avant-garde ndax ñoom ñoo fi jëkk di def manifestation di indi jaliba di récolter ay fonds bu ñu ñëwee le week-end ñu jënd ay nag rey nag lël bu nekk ñu joxe fa li ñu war a togg dimanche bi loolu nekk genre émulation ñu daan réunir à Dakar ñu daan réunir centre Blaise Senghor toutes les semaines on se retrouvait là-bas. ok kon doon nga sentir ci nit ñi bëgg bi ñu bëgg cosaan bi ak bëgg bi ñu bëgg culture bi ak bëgg bi ñu bëgg aada bi est-ce que doon na nekk lu nga xamante ni nii bu la neexee nga ñëw bu la neexee doo ñëw wala da nga doon gis nit ñi. am ñu amoon pas-pas ci mbir mi. dañoo amoon pas-pas. ni mu mel ni foo mënti nekk
jamono jooju foo mënti nekk bu septembre jotee. nit ñi dañ daan jël seen congé méngale koog loolu. tradition la vraiment nit ñi dañ si et puis suñu waxtaan sax damay dégg à chaque fois ñu nuyuwaale suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi ngay taxaw di wax ni que ñu ngi leen di tàllal loxo ci projet bi nga xamante ni moom la ñu am pour bëgg a gën a vulgariser la culture mandeng mais aussi bëgg septembre rek du liggéey bi comme on dit mais naka la ñu war a mën a fexee ba plan d'action bi nga xam moom la ñu am annuellement muy nekk luy fees ñu méngale ko ak jamono ma lay dégg ngay wax ni que toujours am na apport bu am solo boo xamante ni ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy def ça c'est l'occasion pour que aussi ñu remercier leen mais aussi nga am benn message boo leen jox aussi di gën a dëggal li nga wax ni que doomu soose fu mu munti nekk rek bu ñu tuddee culture bi rek deretam yëngutu dëgg la mais avant loolu ma rafetlu taxawaay ñi nga xam ne ñooy les pionniers ñooy les pionniers ñoom Lamine Danfa Chérifo Dafé ñoom Mamadou Sagnang ñoom Abou Camara Bouké ñoom mag ñi fi nekkoon ñoom Joy Dout Camara ñoom du Sonko ñoo ñëpp ak Malang Fati jigéen ñi aussi amoon si taxawaay bu rafet. année 90 yi nga nekk nii quoi. oui si année 90 yi. ok bañ ko créé. ñoom yaa Nene Camara ñoom Lal Dabo Brahma ñoom Safi Mandiang. ñoo ñëpp kii yaa jànkee ñaabali ñoo ñëpp nekkoon ñu farlu. sama nijaay nekkee ñëpp la daan mobiliser. ñu am si taxawaay bu rafet. ñu sant si ñoom Keba Sagnang ñoom. Cheikhou Dabo yàlla na ko yàlla xare aljana bureau bi nga xam ne bii ñoo fi nekkoon am liggéey bu ñu fi def bu am solo vraiment ñoom ñëpp ku si nekk la doon sa cër la doon sa waar dox nga ko yàlla na leen yàlla fayal boppam amiin amiin yàlla na leen li ñu investir si aada beeg si askan bi yàlla na leen ko yàlla fay amiin vraiment liggéey nañ si liggéey bu mucc ay ba tax na ñun bi ñu ñëwee am lu ñu fi fekk ok parce que ñooñu bu ñu liggéeyaloon maanaa mën naa am bu ñu ñëwee duñ fi fekk dara donc ma rafetlu seen liggéey bi ma ñëwee nag ak expérience bi ma am ak jaar-jaar yi ma am ndax déjà man à partir du mouvement syndical à partir de 1983 rek sama implication syndicale daf ma commencé dugal ci tukki 1983 laa commencé tukki ma dem Bénin def fa formation syndicale foofu ci benn institut bu nekk à Cotonou 83 84 ma dem Tchécoslovaquie jàng fa aussi ci benn institut bu nekk dans la banlieue de Prague ma def fa formation bu yàgg bu yaatu après bi ma ñëwee encore ma demaat Congo Brazzaville def foofu formation aussi syndicale. te terewul yëpp yaa ngi nekk ci administration. fii au niveau du Sénégal maa ngi liggéey parce que dama teel a dugg dans le mouvement syndical international. ok ma amoon ay possibilités. à partir de mon appartenance au mouvement syndical international may am année yoo xam ne yi mën naa jël disponibilité wala am naa. possibilité ma jël permission 15 jours jël congé. syndical donc loolu yóbbu ma Brazzaville yóbbu ma Niger. yóbbu ma encore ay Tunisie partout en Afrique je peux dire ma def ay te lépp ci wàllu syndicalisme bi lépp ci wàllu syndicalisme ma def ko ba vraiment en 90 aussi may def loolu ba 90 ma demaat def formation Moscou Institut Lomonosov ma dem def formation foofu bu yaatu loolu sax may ma bi ñuy toj le mur de Berlin mu ngi ma fekk Moscou ma nekk à l'hôtel du comité central. maak Amath Dansokho yàlla na ko yàlla dem si yàlla. mu nekkoon sama xarit. nekkoon mag bu baax nekkoon sama xarit lu baari mu jàngal ma ko. ma nekkoon ak moom à l'hôtel du comité central bi ñuy toj mur bi nga ni sori wala sa hôtel. bi ñuy toj mur de Berlin. Allemagne man maa ngi Moscou. si hôtel comité central boobu Gorbatchev. mu nga fa comme président. ma nekk ak Amath si hôtel bi. Amath Dansokho ak un grand professeur Yuri Popov. kooku duma ko fàtte mukk c'était l'un des spécialistes de la voie de développement non capitaliste. boobu si jamono boobu dañ daan wax voie de développement non capitaliste voie de développement capitaliste révolution nationale démocratique populaire. débat yooyu la ñu amoon. donc bi ñu toj mur de Berlin foofu la ma fekk mu nekk événement bu mag mu jóge fa encore dellu siwaat Moscou
ku ñuy wax Sakharov, Andrei Sakharov, c'était le prix Nobel. boobu ñu ngi débattre ci changement réforme constitution Gorbatchev indi fa perestroïka glasnost muy daw Moscou réforme yi. débat bi amoon à l'hôtel du comité au congrès. ba Sakharov, un grand scientifique qui était prix Nobel, foofu la defee crise cardiaque ba dee boobu mu ma fekk Moscou. ak yooyu yëpp nag. ci année 90 yi toujours. année 90 yi. après ma dem encore dem Canada. mais toujours cette quête de la connaissance. waaw dama cette quête perpétuelle de la connaissance. c'est dû à quoi. bugg a xam rek bugg a xam. dem Canada. amul ba tey source bi nekkul tam à la base loo xamante ni nii ci liñ la nampatal la. ci diggante penc bi nga nekkoon environnement bi lël bi ak yooyu est-ce que amul jeexital ci la fait que nga dem ba foo toll rek yaa ngi bëgg a weesu yokk sa xam-xam loolu tax ma dem Canada def formation dem foofu Canada bi ma demee Canada def formation ñëwaat en 95 duggaat dans le mouvement syndical duggaat dans l'activité professionnelle yooyu ma dox yépp nag tax na bi ma ñëwee fekk fi collectivité Mandeng yàlla moo dogal sax yàlla moo tuddoon nit naa fa ne parce que sama xel ne ma si woon. non dinañ ci ñëw ndax ni ñuy retracer sa dund ba ni nga ñëwee ba ci yàlla teg sa loxo li nga xamante ni moom mooy collectivité Mandeng bi foofu dañ fi agsi comme ça ni nga ci ñëwee ak li nga xamante ni moom mooy perspective yi ak li nga xamante ni moom mooy projet yi ba léegi ñi ngi ci ñi nga xamante ni ñoo ko seq wax nga mag ñi ñu nekk ci diaspora bi te loolu yëpp aussi dañoo wax ni que bu ñu wax tey démb la ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon vraiment te affaire bi ba nga xamante ni nii ndaw ñi fekk nañ fi mën koo mën a ñëw jël di ko yëkkatiwaat ñooñu baax na ñu fesal leen. waaw mooy li nga wax ci diaspora bi. mooy waral bi ma ñëwee. jaar-jaar boobu ma am yëpp ma ñëw ma ne non il faut que collectivité Mandeng ñu am vision parce que fi ma jaar nekkoon Sonatel ak jaar-jaar yi ma dem voyage yi expérience yi kilifa yi ma toogal xam nga boo demee ba toog ak le PDG de France Télécom Stéphane Richard mu nekk la 4e entreprise la plus importante dans les télécoms au monde nga toog ak PDG bi mu tànnal ma boppam ne ma da ngay ñëw nekk sama wet ci conseil d'administration fondation Orange may toog ak moom di toog ak les directeurs de publication des plus grands journaux de France ma leen jege nekk ak ñoom toog ak di jege le directeur général de Sonatel Cheikh Diane Mbaye di bokk ak moom jotaay ci conseil d'administration Alioune Ndiaye may dem dans le mouvement syndical international ma nekk président alliance des cadres de Uni Africa tous les syndicats yi affiliés Uni ma nekk président cadre yi dem ba syndicat télécom yi nekk Afrique ma nekk président Uni Télécom Afrique ma jiite ko tous les syndicats yi nekk télécom mu di ma yóbbu partout ma neat encore ci biir Orange France Télécom bi mu nekkee Orange ñu am un comité de dialogue social comité mondial de dialogue social mooy le comité groupe monde man ma nekk secrétaire exécutif pendant mais est-ce que lii nii ñi nga bokkal askan bi ci biir collectivité bi xam nañ vécu bi expérience bi ak yooyu ndax apparemment dañuy gis ñu nga nekk benn nit bu am benn humilité boo xamante ni xëy na bu du woon ak émission bi amaana lu bëri ci sa jaar-jaar ak ci sa expérience ak sa background peut-être xamuñu ko woon. peut-être loolu la. loolu moom syndicat bi moo ma si dugal. ok sur le plan politique aussi ñaari dama leen a allié demoon naa ba nekk membre du bureau politique du PIT. nekkoon sax benn année nekkoon naa le directeur de campagne ànd ak Samba Diouldé Thiam. ak ndeysaan un garçon brillant bu ne woon CED. coordination des étudiants de Dakar muy Ablaye Diouf. nekkoon fa moom ñoom Talla Sylla ñoom El Hadj Kassé ñoom Aliou Niane clique boobu vraiment mu nekk ay étudiants yu fii. mais malgré tout ça yooyu yëpp nga wax noonu ci expérience syndicale bi voyage yi politique bi toutes ces grandes sommités yi nga xamante ne nii toog nga ak ñoom échanger nga ak ñoom mais tey yaa nekk secrétaire général bu collectivité Mandeng mais est-ce que ñu ci bëree bëri xam nañ jaar-jaar boobu noonu. waaw am na ñu ko si xam am na ñoo xam ne daan ma sur syndicat bi. bi ma dellusee parce que à un moment donné dama def repli ma defoon accident bu metti en 2003. mu handicapé mu ma toog
replier wu dans l'activité professionnelle. ba 2006 ma dellu siwaat encore dans le syndicat. jiite syndicat bi le syndicat majoritaire. ma duggaat dans les activités conseil d'administration 2009 ñu am crise bu metti suñu diggante ak Ablaye Wade. mu demoon bëggoon a jaay ay actions Sonatel jaay ko France Télécom pour France Télécom nekk majoritaire ma taxaw. ànd si ak ñoom xeex ñoom Ibrahima. xeex bu metti xeex bu metti. ñu xeex si pendant 1 mois. te Ablaye Wade defoon na protocole d'accord ak France Télécom. mais dafa mujj séddee après. ba France Télécom war a verser 200 milliards. pour contrepartie 9% yooyu pour passer à 52%. mais nous sommes tellement mobilisés ma def ay émissions rajo Mamadou Ibra Kane def grand jury dem ay objection ak Baye Oumar Gueye dem ci plateau télé yi fu ne développé argumenté. ba le 30 avril. on négocié ak Karim Wade lañ doon négocier. moom mu indi BMCE. ñun ñu ñëw ak Gabriel Fall ak le patronat. ba finalement ñu signé un protocole. état bi renoncé. ne jaayatul. dudul pression bi ngeen teg rek pression bi. ñëwaat 2010. Abdoulaye Wade aussi le président Wade dugalaat encore les appels entrants. ma nekk ci xeex seek moom xeex seek kii foofu ñu bari doon nañ suivre. parce que xeex bu metti la woon. ak le président Wade c'était très dur. l'histoire des appels entrants Global Voice. ma nekk ci rajo yi nekk ci télé yi nekk sur le plan international partout. ma dem fa ba yàlla dogal am na ci ay anecdote ak Ablaye Wade. le président Wade ndeysaan ku amoon ay idée mais malheureusement. si dama yaakaar dafa bi muy ñëw di jël réew mi. dafa fekkoon mu jëm mag. mais bu teeloon a ñëw. effectivement c'est un quelqu'un qui a de grandes ambitions. et qui est très patriotique. te ku am fit la. mais bi ñuy ñëw yooyu ñu jàppante ci jàppante yu metti yàlla def na sax maa ngi sant yàlla. parce que am na jamono joo xam ne. metti woon na. pexe yi te maa ngi profité. te nguur ak état ak dooleem. soo demee ba contre ko. opposé wu ak moom. léegi ci mën a fekk bari na. li la si mën a fekk bari na te loolu damay sant yàlla. di ñaanal Sidi Lamine Niass. yàlla na ko yàlla xare aljana. amiin incha allah amiin. parce que premier débat bi ma def. si affaire appel entrant yi. moom moo ko organisé. boobu ñu def marche bu mag. avec une quinzaine de syndicats africains des Nigérians Afrique du Sud mu nekk une marche internationale ñoom Ablaye Bathily ñoom Dansokho. ñoom Macky Sall tout le monde ñëpp a nga fa woon. si marche bi ma conduire ko après si bi ma paree si di woo ma ne ma damay organiser débat ak si Iba Der Thiam. le professeur Kassé Moustapha Kassé. ak sama benn xarit bu ne woon Sonatel mu jég mu nekkoon ARTP. Baara Diall. ñu def foofu débat def fa débat bu truc. ma démontrer leen lii. techniquement c'est pas viable. professeur Kassé wax ma ne ko juste xam naa la bu baax. am nga xam-xam. vraiment ku am xam-xam nga te dama ko naw te dama daan dem bureau am. ànd ak samay xarit yu nekk université. jàngale am naa sama benn xarit Samba Ka dañ daan ànd di dem. kër bureau professeur Kassé xaritam la woon ma ne ko nag lii affaire télécom la. affaire télécom moom li ñu si wax nii kenn gënuma koo xam. ñu wax si kii mais bi ñu jógee foofu mu am xam nga xeex ak nguur rek. mu am ay jafe-jafe. nguur gi def lu ne. ñu ne xanaa jox leen ay dara mi xanaa jox leen ko lañ ma laaj proposé nañ ma lu ne. xaalis pour yebal nañ nit mu ñëw fekk ma sama kër ne ma dañ lay jox nangam. ñii dañ lay pour nga dellu ginnaaw. pour ma dellu ginnaaw. am na ku ñu yebal mu ñëw si man yàlla na ko yàlla rëm gaañu na. mu ñëw woo ma sama kër guddi ne ma dañuy dem pour ñu tasee plage yu Jàmmalaay guddi. ma ne ko non plage duna dem plage si guddi. mu woo ma wax ma ne ma dama lay yóbbu si Ablaye Wade ay minutes ma ne ko non du ma dem. ñu wax ma dinañ la jox 2 milliards. pour ngeen defar ay coopérative ay kii man leen non ñun am nañu ay coopérative yooyu yëpp. waaw léegi xaalis boobu noonu. ak nguur lim la mën a neexalee ngir nga fekk si ko loolu yëpp bokk ci boo jël woon loolu te pourtant xaalis neex na moom la ñëpp bëgg. est-ce que toujours man li ma amal solo mooy cosaan bi ak aada bi. non léegi est-ce que. loolu mu nga wax noonu. waaw cosaan ak aada moo tax ma am position boobu.
moo taxoon nga nekk bañkat dañ maa ba yar. pare bi ñu la bëggee jar nga bañ. waaw dañ maa yar si lël. am luñ ma jàngal. kon yar bi ci lël bi. da lay tere pour que nga mën am yenn valeur bare loo xam ne ni ànd naag man ba fuñ jon tey. ma ne sama baay yar na ma. yar nañ ma si lël. am na loo xam ne lii. jombal naa ko sama bopp. te wooy woow ba jamais duñ ma ko woyal. macha allah macha allah. ah bi ñu kiyee ñu ne. nguur gi ne xanaa yéen joxu leen ko li mu bugg. jël beneen pexe. moo tax ma ne maa ngi gërëm Sidy Lamine Niass. Sidy Lamine Niass moom la un commissaire de la gendarmerie. moo tudd turam. de la police. directeur de la police directeur de la DGPN. directeur général de la police nationale. moom moo woo Sidy Lamine Niass. ne ko sa waajooju fi ñëwoon si débat bi. est-ce que mën nga koo kii mu ne ko ah kay. Sidy woo ma. ne ma ah am na daal lu ñu ma wax. nee nañ ma na nga moytu corniche bi parce que boobu chaque fois bu ma wàccoon. ay 18h damay dem université sama xarit nekk foofu. les professeurs ñoom Gaye Dafé yàlla na ko yàlla yërëm ñoom Momadou Dansokho. ñoo ñëpp ñoom laa doon toogal tout le temps bàyyi 20h 21h ma jël corniche bi génne Mermoz yooyu mu ne ma daal nee nañu da ngay jaar yoonu corniche bi toujours da nga fay jaar entre 20h et 21h. mu ne ma na nga ko bàyyi. mu ne ma parce que am na. lu ñu la fexeeloon foofu. benn groupe nit boo xam ne dañu yor ay scooter. ñu ngi la doon xaar foofu kon nag bàyyil yoon boobu. te yoonu mbuur bi ngay dem. boobu xam nañ ne maa ngi ñëw mbuur ñu ne yoonu mbuur bi ngay dem. tout le temps te booy dawal tu es seul. wàññi ko. boo mënee toog un mois et quelque. nga arrêté yoonu mbuur te booy circuler Dakar. del jaar ci mbedd yu am mbooloo fu mel ni avenue Blaise Diagne yooyu dee fay jaar fu am mbooloo. da ngay éviter dox guddi bi. ma ne ko ah bon mu ne waaw. mu ne ma kooku nee na ñi doon fexeel neutraliser nañ leen. parce que woo nañ leen ba ñu ñëw ñu ne leen on vous a à l'œil. ñu ngi leen di may bët. mu ne ma waaye nag ki leen yebal xamuñu ko. ma ne ko ah ma jël précaution yooyu. mais toujours est-il que am na benn bés samedi matin ma xëy. ay 7h 7h30 ma demoon yóbbu sama doom mu jàngi mu ñëw dem sama benn xaritu tailleur am Pape Mayel Diop l'ancien DG de ADS. mu ñawaloon ma fa ay ensemble moom sama xarit la woon vraiment dama daan ñawal foofu. ma jaar ne dama koy récupérer fokk boo yeewaguñu. ma ñëw si route bi génn Kër Ablaye Wade di dem relais. foofu benn 4x4 topp ma. topp na ma lu yàgg nag. ma di ko xool si rétroviseur ba ñu ñëw ba foofu rek. mu ñëw rek doublé ma rek def queue de poisson. mbëkk sama oto mbëkk bu metti jàllo bi doon installé foofu doo yuux ne ma kii daf la bu garey kii daf la bu garey. rek mu accéléré dem. ma topp ko tuuti jotuma ko ma dellu si commissariat Point E. ma def déclaration pour l'avenir quoi. ma def déclaration. ñu ñëwaat sama kër tamit woo ma guddi dem nañ ba sax sécurité bi nekkoon. te lépp ci année 2010 yi la. 2010 2011. 2011 ok. loolu yëpp dund naa ko. Global Voice patron bi porté ma plainte. parce que dama ko taxé de bandit. recevoir na ma yore maletu xaalis. woo ma si immeuble bi nekk immeuble kii cinéma bi nekk Sandaga te mu dem fa immeuble centre commercial immeuble Sicap bi nekk foofu mu convoqué invité ma foofu ma dem fa mu génn maletu xaalis ma ne ko bon ma ne ko soxlawu ma mu ne ma ne ko man damay dem dinaa seet parce que def ngeen Global West dem ngeen Guinée dem ngeen Ghana mu ne ma justement dinaa la jëndal billet nga dem ma ne ko non man mën naa jëndal sama bopp billet parce que je suis un responsable syndical internationalement reconnu. sama centrale internationale mën na ma jox billet ma dem mission. visiter dëkk yooyu yëpp. ma bañ. booba fekk na wax nañ ma ne ma moom dafa duggoon ci avion di waxtaan am ku ko dégg. mu ne syndicaliste Sénégal yi da nga leen di fexe ba exfiltrer leen génne leen réew mi. boo leen génnee réew mi foo taseeg ñoom bitim réew. di nga jëflanteeg ñoom loo xam ne lii bu ñu dellusee bu ñu yegsee aéroport ne dañoo juuma woon projet bi baax na nangam. ma dégg ko nit ñëw nett li ma ko te
dama amoon nag ay soutien parce que amoon na un commissaire des renseignements koo xam ne ci régulièrement daf ma daan woo di ma jox ay tegtal ndax loolu yëpp tam aussi loo war a mën a sante suñu borom la mais loo war a mën a gërëmee sa ay waajur la ndax toute une vie lañ wax ndax loolu yëpp ci sa dund la bokk baax na pour que ñi nga xamante ni ñoom nga jiite ci collectivité Mandeng bi ñu xam ko mais aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi te la culture Mandeng neex leen ki ko jiite tey personne morale bi ñu xam jaar-jaaram et tout léegi accidentellement nga nekk ci bopp bi fekk na am na ñu ko jiitu depuis 90 comme ni nga ko waxee mu nekk en association gis ni que vraiment ñi fi jiitu kenn ku ci nekk def na ci liggéey bu am solo yow bi nga ñëwee ci yenn condition nga ñëwee très rapidement man daal sama ñëw collectivité Mandeng damay jàpp ne yàlla moo ko tuddoon ndax sama xel mosul xalaat pour jiite collectivité Mandeng ndegam bi sama nijaay nekkee président nekk président dugg ma si woon parce que dama ne sama nijaay moo nekk président truc boobu ñun ñu ngi liggéey ci comité Dakar bi lañ doon liggéey lu ëpp quoi mais bi ma ñëwee en 2020 ñu commencé fekk 2017 nag déjà duggoon naa ci en plein dans les activités parce que amoon nañ fi jafe-jafe bi ñu am ak Pa Cissé jafe-jafe boobu bokkoon naa ci ñu indi woon jafe-jafe bi en tout cas parce que am na benn dimanche boo xam ne bii man maa jël def tuuru lël yi boobu affaire bi tàng na suñu digganteeg si c'est metti ma jël tuuru lël yi ma def tuuru lël yi ma ne leen il faut ñu dem lël bu nekk ma dem fa man leen daal damaa bëgg ñun ñëpp 5 heures ñu tase ci bayal ba ma def lël yëpp fu ne ma dem fa wax loolu ne leen rassemblement ci bayal ba boobu nag li ma si jëloon comme yitte dama bëggoon ñu def démonstration de force ndax tàkkusaanu bayal ba boo fa demee diggante 5 heures 5 heures demi 6 heures mbooloo mi fay ne ma ne bu ñu ñëwee ak mbooloo moom taxaw woo journal yi taxaw wax leen ne xam ne fii la dëgg aaday collectivité Mandeng nekk fii lañ ko mën a tere boobu loolu laa xalaatoon ma ne nañ def démonstration de force boobu ma wax seek Doudou Ndiaye Koppa communication ma ne ko na ma invité le journaliste yi mais bi ma ñëwee boobu fekk na xale yi tàng nañu parce que boobu jafe-jafe bi am na état bi maire bi autorités yi ñu ngi siy nekk def médiation di waxtaan bon mu am daal ay incompréhension bi ma xale yi mer braqué bi ma ñëwee ba foofu ñu tegal ma chaise ma jóg taxaw ci chaise bi ma xoolee mbooloo mi ak ni ma jàngee la psychologie du groupe la psychologie des foules ma xam ne leneen lu ma wax lu méngul ak ñoom li ñu bëgg rek après finalement c'est sa message du jàll dañ ma yuuxoo boo ma sax dañ ma lynché parce que boobu ñoom gis woon dara dul jëflante bon bi ma jógee taxaw ma xool mbooloo mi man leen allez on marche sur Cissé ma joxe moo door rek ñu booy yuuxoo xale yi yuuxoo ñu jël tali bi ma takk sama mbubb ni dem yàlla moo ñu suturaal mais naroon naa am bain de sang parce que mbooloo mi ni mu meloon te foule incontrôlée ñu jël tali bi waa Kër Cissé nekk na ne police dox suñu diggante ak ñoom police ak ñuy sànni lacrymogène waa Kër Cissé ak ñuy sànni ay xeer mu nekk kii bu metti mais yàlla def ci sutura amul kenn ku ci gaañu amul mort d'homme mais mënoon naa nekk mara day taali mais je l'ai assumé man maa ko defoon après mu kii ba ñëwee ba ci guddi gi coow li bari na trop ñu kii bon j'assume ba ma mag ñi wooyee tamit ju wax ba ñu defee parce que loolu moo indi tey mag ñi sax ne dañuy toxu dem Kuyamba ndax xale yi mënatuñ leen a maîtriser mënatuñ leen a téye fii mu ne gis nga naroon nañ ñoo dugal ci jëya machin truc bon ba tax na daal ne nañ dem foo xam ne fi dinañ mën a contrôler xale yi kii leen foofu la jógee ba tey ñu ngi ci année 2020 avant 2020 ok loolu 2015 2016 ñu ngi ci li nga xamante noonu nga ñëwee ci bopp après bi ñu defee loolu nag coow li am ci diggante bureau bi ak yenn mag yi am samay rakk samay xarit ñu fekk ma sama kër fekk boobu bureau bi mu ngi bëgg a def journée d'étude ñu fekk ma sama kër ne ma daal il faut nga jóg ñoom xale yi ñoom Baba Danfa ñoom Gagne Thiam ñoom xale yi vraiment
ñëw sama kër ñu nekk fa waxtaan ba ay muy taw. ñu ne foog nga jóg comme yow nit ñi mën ngaa wax ak ñëpp. nga dem nga wax. pour daal ñu def rapprochement yi. ñu jóg dem def délégation dem kër ñoom Mansour Niang. dem kër Amadou Seydi. waxtaan ak moom mu bénir initiative bi ne loolu de rafet na. ñu jóge fa dem kër Famara Demba waxtaan ak moom mu ne daal loolu moom itamit mu rafetlu ko. mu guddi le lendemain ñu xëy man defe naa ak Mansour Niang defe naa ak Baba Damfa xam nga kanati ñu dem kër Cheikhou. dem si yàlla na ko yàlla yaram. amiin amiin ñu dem si moom waxtaan aussi. mu rafetlu ko. fekk avant ñu jaar kër président Boubacar Diamba tamit waxtaan ak moom loolu. mu rafetlu ko mais malheureusement affaire boobu mujjul antu. mais teewul ñu kon di si dox. ba ñu indi daje bu ñu daje ginnaaw hôpital kër Mansour Niang. ñu jajale mag ñi foofu bureau bi vraiment jënd guro ñu waxtaan ba ñu tuubalante foofu. macha allah tuubalante mag ñi vraiment. ñu door a dem nag mën a dem nag si journée d'étude bi. parce que dañ leen ne bu ngeen demee journée d'étude te nit ñi nekkuñu benn. day xaajaloo bi day gën a xóot. ñu dem si journée d'étude boobu bureau bi organisé ko mag ñi ñëw fa ubbi ko def ñaan ñoom imam Ala président Boubacar mag ñëpp. ñëw fa vraiment def ñaan ñu commencé ba ñu añ ba pare ñoom ñu libéré wu. ñun ñu continuer waxtaan bi. man maa doon rapporteur général bi Ibrahima Konté moo doon modérateur bi. Ibrahima Konaté ñu def ay commission yi liggéey man maa def rapport de synthèse bi. loolu 2017 la. en janvier 2017. loolu moom implication yi laa commencé am si collectif Mandeng. ñu dem ba 2020. bi assemblée générale bi am. ñu jàpp dati assemblée générale man yëguma ko woon sax. sama benn rak Ibrahima Kamara Ngiin. moom lañ tasee ndeysaan si dëju maam Ali Konté yàlla na ko yàlla yërëm. ñu toog ni mu ne ma grand yaa ngi préparé AG mu ne ko AG ban mu ne ma AG collectif ma ne ko bon kañ la ñuy AG mu ne ma grand yow naka nga mën a toogee AG collectif Mandeng personne ressource yóbbu ko ma ne ko yëguma ko. ma ne ko xëj na kon peut-être activité bi dafay am si cellule te comme man du ma dem réunion cellule xëj na mu ne ma AG di samedi la. ma ne ko samedi mu ne ma ma ne ko man yëguma ko de yàlla def vendredi. waroon def pré-AG. vendredi bi ñu waroon def pré-AG vendredi boobu doomu Cheikhou Daabo ndeysaan ku mu tudde woon. xaritam. maam Yacine Niang di rakki suñu mag Saliou Niang ñu jaxasoog soose i grand Saliou Niang. ñoom Saliou ak ñoom Mayib Niang nekk famille boo xam ne bi dañ jaxasoog waa coose. Cheikhou doomam jooju mu ngi ko tudde woon maam Yacine mu nekkoon Ndar Saint-Louis. kooku gaañu. muy le vendredi. ba mu gaañoo nag ñu reporté lépp. bi ñu reporté loolu après Amadou Gueye woo ma téléphone. mook Daaru Fall. ne ma mais mbër doo jël nga ñëw dugg si collectivité Mandeng kii mu ne collectivité Mandeng. ñu mën ko loolu dafa compliqué ay affaire collectivité Mandeng si loolu ñu ne ma non après ñu chambre ma noonu ne ma dangaa ragal. ma leen man at mi ma juddoo ko ragal juddu si. ñu wax noonu wax ma leen ben je vais réfléchir. Matar Thiaw ndeysaan xaritu am la sama xarit la moom it donc Cheikh Issa Thiaw. dal na ko yàlla yërëm pa Cheikh Issa moom it tamit ko amoon xam-xam. daal di ma ne looy ragal xanaa bu dee gàllaaj mën naa laa ngemb. waaye amul ragal yéen cadre mbuur yi da ngeen a ragal. bàyyi mbuur. bon effectivement nit ñaa ngi doon wax pourquoi yéen du ngeen ñëw impliqué wu mbuur. ak yooyu yëpp sur le plan politique. da ngeen a toog man impliqué wu naa politique parce que milité naa bi ma jógee PIT milité naa AFP. bokk naa si ñu samp AFP ici en 99 2000. demoon naa fi ba AFP implanté wu def naa candidature individuelle. en 2014 si maire bi yooyu yëpp def naa ko sama jëm bopp. mais ma ne daal man leen loolu amul problème quoi naa xalaat. après ma xalaatee ma ne mais pourquoi pas. nit ñaa ngi ma naan mais expérience yi nii nangam vraiment dem ngeen Sonatel def parce que vraiment on a réussi à. yëkkati nañ Sonatel. vraiment liggéey bi taxawaay bi ci Sonatel ci wàllu syndicalisme bi sur le plan national comme sur le plan international. les connexions les rencontres les colloques et tout. loolu yëpp nga dajale vraiment. aw ma droit. waay aw ma droit toog te. effectivement sama contribution. après ma xëy rek ma ne bon moo kii ma ne bon léegi d'accord naa. léegi je m'engagé. sama jarbaat Lamine Damfa ak bu koy ñëw ma wax ko Lamine ne ma xaar na ñëw kër bu ñëwee ñu waxtaan. man leen moo je m'engage ma def benn esquisse de programme.
commencé def le tour ne bon je m'engage. Il faut avoir une vision, il faut avoir une ambition. Parce que loolu laa jàng Sonatel loolu il faut nga am vision. di gis 10-15 ans. ci kanam man lii may def nii. defuma ko pour son bopp defuma ko pour suñu génération. dama koy def pour fii 15 ans. Comme disent les Chinois, la terre ne nous appartient pas, elle nous a été prêtée par nos petits-fils. Voilà. On l'emprunte à nos petits-fils. dama yaakaar ne collectivité Mandeng war nañoo mën a liggéey boo xam ne bii fii 15 ans. suñu jarbaat yi. fa tolloo ñu fekk fi organisation bu dëgër. am leadership continental. sur le plan de la communauté Mandeng. ñu am leadership sous-régional boo xam ne bi dañuy assumer. le leadership du Mandinkaya. mu wër Guinée-Bissau Mali Ghana une partie du Cameroun Burkina Faso Libéria fu Mandeng nekk. ñu mën leen a dajale. fan ngeen ci toll instant bi est-ce que canu yi taxaw na. non loolu dama ko jël en projection. ok moo tax daaw ñu organiser une conférence internationale avec Timbuktu Institute. le rôle de la cohésion sociale cohésion sociale dans la recherche de la paix. et de la stabilité. parce que dama xool configuration. septembre Mandengu daaw. waaw def nañ ko daaw. ok ma xool configuration bi ma ne il faut que ñu am vision. vision boo ko dégagé dama ne à terme la collectivité Mandeng doit être l'organisation leader. de la sous-région pour mettre en perspective la culture comme élément de développement économique et social, mais comme facteur clé d'une intégration économique, d'une intégration africaine réussie. Déjà ci côté diplomatie. waaw loolu mooy vision bi. ok. boo amee vision mel noonu nag da nga koy accompagner ak ambition. ma commencé décliner les plans d'action stratégique parce que ma def analyse diagnostic stratégique force faiblesse opportunité menace ma xool environnement bi ma li ma jàng sama liggéeyukaay. ma applique aussi collectivement da nga ma jël ma ne bon je m'engage. loolu nag engouement bi mu suscité amoon na incompréhension ñu defee ne bureau bi dama leen di xeex ma leen non xeexuma leen. d'ailleurs la preuve bi ma jëlee engagement boobu décision boobu. dama woo Cheikhou mi doon secrétaire général man ko foo ñu toog ñu waxtaan. ce que je fais je le fais pas contre vous. je le fais parce que c'est mon droit. on est en démocratie c'est mon droit pour ma ñëw exprimer wu. mais yéen da ngeen ci am cër. parce que fi ma jàngee liggéey ak fi ma tàggatoo ci wàllu boobu. dafa am benn pouvoir benn poids bu seniors yi am. dans l'environnement des grandes entreprises on parle de plus en plus du retour des seniors. nañ jëliwaat mag ñi ñu indi seen dund seen jaar-jaar pour accompagner le dynamisme de la jeunesse. man leen da ngeen ci am cër bu rëy mais il faut que ñu franchir étape c'était très difficile. amoon na incompréhension ñu dem. le sevrage la boo xam c'était pas évident parce que conduite du changement. toute politique de conduite du changement génère des résistances. certainement. mais résistance bi am na ñoo xam ne ñi c'est des résistants naturels. au changement. mais ñooñu boo fexee ba ñu xam fi nga bëgg a jëm. ils deviennent les champions du changement. ñoo la koy gën a bëgg. déjà foofu sa leadership. naka nga ko gérer pour mën a képp koo xamante ni comprendre loon nga mën a pare pour impliquer ko boole ko ba finalement mu mujj comprendre. ouverture humilité. loolu moo indi li ngay wax ci diaspora bi. ok parce que dañu dégg un discours dégg ay ambition parce que on a de grands cadres ñu nekk dans la diaspora ñoo xam ne ñii. ils auraient dû être ministres à côté de Macky. nekk nañ fi ay directeurs généraux. nekk fi ay lu ne ñu am xam-xam nekk dans l'administration centrale ñenn ñi nekk dans les banques nekk de grands cadres. bu discours boobu ñëwee ak vision ambition ñuy gis ay projets. ñu ne y a quelque chose qui se trace ñoom ñëpp ñu mobilisé wu. l'année dernière première année bi ils ont mobilisé 3 millions et quelques. yónnee lu mosul am. macha allah matériel bi fi nekk nii. ñoom ñoo yónnee. ci télé bi suñu télé bi nii. lii ñoo ko yónnee. macha allah ordinateur. caméra ay caméra ay ordinateur. mais nag des na. ñu ngi leen talal loxo ba léegi. des na moo tax ma ne nañ démarrer. parce que ñoom ñooy suñu sponsor leader. nañ démarrer ñu ngi wax dem ci réseau câble yi. man leen nañ démarrer. bu ñu démarrer ba ñu kii. ba ñi nga xam ne ñoo ci jàpp biir collectivité Mandeng gis na ñu ngi taxaw ci yoon bi. dañ gën a sawar. ndax la preuve émission bi toute une vie la les figures emblématiques de la collectivité Mandeng kenn ku ci nekk ci ñaari ay bés bu nekk.
dinañ jël kenn teg ko fii. comme ni ñu def ak secrétaire général dinañ mën a waxtaan ak moom. mu wax ay jaar-jaaram wax li mu dund wax li mu jàng ngir ndaw ñi mën a pare pour mën a jàngat ci ñoom. Absolument. am na beneen émission tam boo xam ñu ngi ko tuddee Carrefour Mandeng. sele ba yoon la boo xamante ni dañ ci mën a waxtaanee lu nekk. économie sociale culture ñëw ci wàllu diplomatie loolu yëpp ci sele ba yoon bi dañ ko ci mën a waxtaanee. ak yeneen émission yoo xamante ne nii ci ay programme yu fasantikoo lépp tam ci dundal caada ji lépp rek ci dundal li nga xam moom mooy la culture mandeng. donc kon c'est très important pour que ñu xam ni mbir mi. day doog a commencer ndorteel la rek. mais aussi dafay ñëw ci dynamique bi nga xam ci nga nekkoon mooy maanaam am nga foo ko jëlee am nga foo ko bëgg a yóbbu. muy vision bi mais fi nga ci toll c'était pas début évident comme ni nga ko waxee mais gérer nga ko ndax sa ay capacité managériale ki expliqué leen lan mooy sa vision ba loolu bokk na ci li tax musul woon am mi ngi am mooy ñu nekk ci diaspora bi ñu ngi jël seen alal di ci def ñeneen ñi aussi di gën a gëm exactement li nga xam moom mooy sa feuille de route. loolu la parce que bu mu indee projet bi indi vision teg indi ambition. ma ne bon li ma jëkk a def ma ne bon ñun yàlla moo ñu jagleel at mi 12 mois la. 365 jours mais pourquoi ñun ñu yemale suñu bopp yàlla jox ñu 12 mois ñun ñu bugg a jël 1 mois. muy septembre yàlla jox ñu 365 jours ñu bugg a jël 1 mois te 1 mois bi ñeenti fan lañ si jël mooy les 4 dimanches ma ne non. li ñu yàlla jox lépp nañ ko jël. mooy nañu am une activité qui dure 12 mois sur 12. ok ma ne aada beeg cosaan bi. mag ñi ñoo ko ŋànk. te ñàkk nañ ko ni ñu ko war a ñàggee. depuis 1904 ñu ngi koy def mais ban valeur ajoutée la ñu apporté. ma ne jaadu na tey heure bi ñu toll nii. ñu jël extraire valeur ajoutée bi nga xam day am ci koom-koom bi muy indi. ci dimension socio-anthropologique bi muy indi ci biir. Mbuur économiquement ni nit ñi ni famille ni ñuy dundee mois de septembre. ni ñu ci rapprochement bi am mois de septembre. Mbuur Malicounda di Mbuur di Warang di Mbuleem. mais cohésion sociale bi cohésion même sociale séeréer bi yi am. alpulaar séeréer yi léegi cohésion ñëpp ñëpp ñëw. ñëpp ñëw. ku nekk fu la septembre fekk. nga ñëw économiquement jaaykatu yére yi jaaykatu mburu yi jaaykatu meew yi. ma ne loolu oto yi. ma ne loolu il faut ñu. il faut ñu liggéey ko. ma ne donc il faut que mu am un service aux populations. kankurang bi y a l'aspect culturel aada bi fecc bi woy bi ambiance bi. ma ne mais nañ si dawlu un service aux populations service aux populations mooy lan ma ne nañ indi. consultation médicale gratuite. super citoyenneté. ma ne nañ indi citoyenneté. ma dem Sonatel expliquer Sonatel. foofu indil na ma problème parce que ma dem Sonatel de projet bi ñu ne ma non tu es membre du conseil d'administration man loo nekk membre du conseil d'administration ba noppi. di bénéficier wu ci yenn kii fondation bi di la soutenir. ba démissionné woo. ma démissionné ma bind sama lettre. ma ne nga démissionné. ma démissionné rien que pour mën a. waaw man taxaw sa askan. ma ne leen man j'ai fait ak sa aada ak sa cosaan. 38 ans. effectivement au service des télécoms de mon pays. parce que dama commencé OPT. dans les télécommunications ñëw ba en 2020. de manière continue à toutes les étapes. toutes les réformes yi am dans le secteur des télécoms. depuis 1983 ba léegi réforme yëpp bokk na ma ci en tant qu'acteur. ma ne donc li ma waroon a jox sama entreprise jox naa ko. léegi li des mooy li ma war a jox sama communauté. sama aada ak sama cosaan. mais pourtant mënoon nga ko bañ a def c'est parce que nekk bokkoon ci comité de gestion n'est-ce pas. wala comité directeur conseil d'administration bu Sonatel bi. mais Sonatel dafa am nu muy doxee. oui dañuy am démarche éthique. compliance ak éthique. dañuy bañ conflit d'intérêt. ok. conflit d'intérêt boobu. moom la ñuy bañ moo tax ñu ne ma mënoo nekk un administrateur ba noppi indi projet. pour fondation bi mën ko soutenir. ma ne damay démissionner kon ma ne kon. sama limite. si Sonatel egsi na. boo fekk na génn naa conseil d'administration. entreprise bi génn naa conseil d'administration Orange. conseil d'administration Sonatel moo ma dese. ma bind après le directeur général woo ma ne bon c'est pas la peine ngay démissionner. mu ne bàyyi le prochain conseil nga annoncé. ne da ngaa bëgg ñu remplacer la ñu remplacer parce que boo démissionné day am caractère wu. mel ni conflit quoi te y a pas de conflit. ma ne leen ok donc ma ne li ma waroon defal Sonatel defal naa ko li des. si sama devoir. ma jox ko sama askan mooy naa ko jox sama askan.
macha allah ñu nagul ma loolu. et ñu soutenir nañu nag pour 5 millions. ñu def année boobu. boole diaspora bi ak commission scientifique bi. ma di leen nuyu di leen gërëm ñu liggéey bu am solo daal di réfléchir sur un nouveau concept. le concept Septembre Mandingue. kon Septembre Mandingue c'est à partir de quelle année. ñu ngi ko def à partir de 2020 2021. kon ci sa kii la. waaw magistère la indi diaspora bi ak commission scientifique bi. ok ñu dugg si loolu def concept bi doxal ko loolu boo ko doon bugg a defarlu fi mu ne tey. boo jëlee cabinet. au bas mot di nga ko fay 20-25 millions. c'est sûr mu defal la loolu étude bi oui. te dañ koo def étude bi ñu def ko. dem ba si démarche sponsoring. lépp ñu def ko. ndax daaw gis nañ fi ay ONG sax yoo xamante ni ñëw nañ leen. Bien sûr. accompagner leen ci ay sensibilisation. loolu yëpp ñoom ñoo ko def. ok après ma ne bon. ñun lii ñuy jur nii alal bi muy jur mais ñun dañuy wax rek septembre ñëpp si mais est-ce que am nañ. scientifiquement ay données. am jàngat bu nga xam dina mën a waaw. génne exactement. ma waxtaan ban impact la Septembre Mandingue di am sur le plan économique. ma ci réew mi waxtaan ak suñu xarit. docteur El Hadj Camara. maa ngi koy nuyu xam naa moom dina ñëw pour détailler. étude d'impact bi. ma ne ko El Hadj il faut ñu def étude d'impact. parce que Màggal Touba gars yi def nañu étude d'impact. Université Bambey mu ne ma tiens pourquoi pas. moom professeur d'économie la mu ngi jàngale lycée Université Thiès. mu ne mais pourquoi pas. mu ne mais mën nañoo def convention ak Université Thiès. ñu bind lettre. Université Thiès ne ko dañu bëgg une convention de partenariat. pour ñu def étude d'impact. septembre. Mbour koom-koom bi nag lan lay jur ci koom-koom. ñooñu d'accord ñu passé convention bi ak ñoom ñu jox ñu ay ressources ñu inspiré wu def benchmark ci li Université Bambey def bi muy def étude d'impact Màggal Touba gi. El Hadj piloté ko. macha allah de manière parfaite. à côté du comité scientifique. ñoom Mbagnick ñoom Baba Danfa Sidi Mandiang ñooñu ñëpp. Demba Conté tout le monde ak diaspora bi ñu liggéey ci ba daaw. ñu administré ko. ñu jël fii des étudiants bac +1 bac +2 ay xale yu Mbuur. góor ak jigéen. ñu jël leen ñu administré questionnaire bi je pense def nañu 35 quartiers. dem fu nekk ñu def fa questionnaire administré. laaj ma ne il faut ñu xam. de manière scientifique. effectivement lan la ñuy indi parce que valeur ajoutée bi ñuy am. il faut que mu feeñ. waay ci dëkk bi. ci dëkk bi effectivement. ma ne ko gis nañu Auchan dafay liggéey. Brioche Dorée boulangerie. clando yi par exemple clando yi da ngay clando 7000 lay versé 7-8000. en temps normal ak moom li muy ndékkee li muy mais boo xoolee mois de septembre bi. jeudi vendredi samedi dimanche léegi dinañ dem ba 70 000 75 000 francs de recette. nga xool boutique yi du ñu tëj. ma ne mais qu'est-ce qu'on peut faire. pour loolu ñu capter ko. capter ko pour collecter de Mandingue mais capter ko pour dëkk bi. parce que xaalis bi génn ni muy génnee bu génnee day dugg ci chiffre d'affaires. bu dee ay entreprises yu mel ni ay grande distribution yi walla opérateur de téléphonie yi. donc dañuy am un pic de chiffre d'affaires. pic de chiffre d'affaires boobu day dugg ci collecte TVA bi. bu ñu collecté TVA ak bénéfice sur les sociétés. ak patente yi ñuy fay. loolu ça va dans la comptabilité nationale. day dem au ministère des finances. impôts et kon domaines. impact bu Septembre Mandingue dafay romb sax Mbour. mais sur le plan national économiquement. non dafay dem économiquement ba dugg ci économiquement gafak ak réew mi. parce que les entreprises dañuy fay chiffre d'affaires. oui ci chiffre d'affaires bi dafa am partie boo xam ne bii TVA la. Oui. dañuy collecter TVA. donc TVA boobu bu ñu ko collecter dañ ko yóbbu au plan national. oui oui. bu demee au plan national loolu la gouvernement bi indi. comme fonds de concours fonds de dotation delloo ko aux communes et au département. loolu la ñuy delloo ma ne ben comme mënuñoo modifier fiscalité bi. la fiscalité locale war nañ ko réfléchir at. la fiscalité locale vraiment jar na réflexion. pour ñu renforcer les communes proportionnellement à la richesse que ces communes créent parce que Mbour. à un moment donné 45% des recettes de la région de Thiès Mbour a koy collecté. presque Mbour rek. waaw donc il faut que loolu ñu gis Mbour gis ci boppam ma ne bon bu ñu ko defee étude d'impact bi document boobu da nga dem mën a toog ak Auchan. bu fekkee ne autorités yi comprendre nañ fi nga bëgg a jëm nga ànd ak maire yi. ànd ak conseil départemental wax naa ko Saliou Samb keroog këram. ma ne ko bu ñu amoon complicité bi ñu war a am. ñun suñu étude d'impact bi dañuy ànd dem toog ak Auchan. ne ko voilà l'étude d'impact.
parce que gis nañ ne El Hadj dina si ñëw prochainement. incha allah. Par exemple le week-end il y a 329 000 personnes ñuy ñëw Mbour. 329 000 personnes. le week-end. le week-end rien que de le week-end Kankourang. di sax Kankourang. nga xool la population du département de Mbour si recensement ju mujj bi 937 000 personnes la. Donc le tiers un peu plus du tiers de la totalité du département de Mbour. dañuy ñëw à Mbour pour seetaan si Kankourang. Donc loolu imagine toi bu ku nekk dépensé 5 000 francs. parce que ñooñu ñuy dugg la. bokk la ñuy dëkk si dëkk kuy ñëw di nga paas. di nga paas boo ñëwee di nga jënd ay di nga accessoires di nga détails yu lekk, ndaw di yeeg nga yooyu. kii waay nangam. waay. Donc nga calculer une moyenne de 5 000. dem nañ sax ba 8 000. mais 5 000 boo ko multiplier par 400 000 à peu près. 5 fois 4 20 c'est 2 milliards. 1 milliard. 2 milliards. duy dugg di dem dans l'économie. mais en contrepartie collectivité Mandeng bi nga xam ne moo yor produit bi. lan la ci gagné. la commune. lan la siy gagné. le département lan la siy gagné. ma ne donc étude d'impact daf ñuy permettre ñu dem discuter de la responsabilité sociétale des entreprises. RSE. La relation RSE. ñu dem ni leen yéen a ngi fay impôt sur le bénéfice. yéen a ngi fay TVA bi ngeen di collecter yéen a ngi fay patente. mais activité bi pic de chiffre d'affaires pic de rentabilité boobu ngeen di am. pendant le mois de septembre lan ngeen si mën a coppati dans le cadre de votre politique RSE. pour delloowaat ko dëkk bi. delloo ko dëkk bi j'entends lenn li mu dugg dans la commune lenn li dugg dans le département. lenn li dugg dans la collectivité Mandeng. lii dugg dans la commune mën nañoo réfléchir avec la mairie mu nekk un fonds d'appui et de soutien aux initiatives culturelles pour renforcer le budget bi nga xam ne commune da koy am au niveau de la culture. macha allah macha allah. donc loolu. dafay indi koom-koom bi la Kankourang dëkk bu nekk dafa am. mais léegi loolu ak réflexion boobu fan nga ci toll ak waa Auchan fan nga ci toll ak waa conseil départemental bi ak aussi waa mairie bi fan ngeen ci toll. ndax lii nii pour man vraiment. loolu waxtaan naa c'est du gâchis quoi à mon avis. waxtaan naa seeg Saalum daa wax naa ko. wax naa ko Cheikh Issa. je l'ai dit aussi du premier ministre ñëwee. ma ne ko il faut que ñu jël culture dëkk bu nekk dafa am identité. am na ñu bari ñu ngi dégg Avignon en France mais Avignon bu ñu koy dégg festival d'Avignon moo tax. am na ñuy dégg Rio. Brésil mais festival de Rio moo koy tax carnaval de Rio. festival de Mindelo. au Cap-Vert. boo demee Burkina Faso le FESPACO de Ouaga. festival de cinéma. Ouaga boo demee Alger. festival d'Alger am na benn kii bu koy particulariser am na identité. ñun Mbour on a. le Kankourang. ñu mu nekk patrimoine immatériel mondial. de l'UNESCO. donc label boobu war naa indi. jeexitali koom-koom. pour bu dellu si collectivité bi dellu si dëkk bi. dellu si département bi. mais léegi fan nga ci toll ci comme par exemple yéen ji nga am ci bëgg vraiment vision bi ni mu nekk vision boo xamante ne ni fii ak ay at ci kanam. tuuti mais il faut ñu partager Mbour dafay war a yëg boppam vraiment. il faut ñu partager ko ci li ko Kankourang bi di indil. dafa am processus de partage et d'appropriation. ok processus de partage bi dinañ ko def bon El Hadj dina fi ñëw. après dinañ def une séance de partage. vulgarisation partage avec les autorités. bu ñu ko defee ba pare. ñu defaat beneen étude ren. ñu defaat deuxième étude. boo xam ne dañuy dem. parallélisme bi way dem Warang. dem Malicounda dem Saly. foo xam ne fii dina am activité bu fay am. lié au Kankourang ñu demaat fa. approfondir étude bi. jëlaat yeneen éléments yoo xam ne étude bi passé génne na ko. ñu defaat loolu ren defaat ko déwén mais loolu bu ñu koy def. bu autorités yi comprendre. ne xam ne lii ñuy def dafa luñ ko collectivement nag mais dëkk bi moo si war a jariñoo. parce que pendant le mois de septembre dañuy mobiliser les forces de l'ordre de sécurité dañuy mobiliser mbalit mi mbalit day bari yooyu yëpp dafay bari donc y a un aspect sécurité un aspect hygiène salubrité mais xaalis bi ñuy capter foofu ressources yi ñuy capter day ñëw de comme ressource exceptionnelle ñu dugalaat ko dans la commune pour commune bi gën a renforcer les questions de sécurité, les questions de salubrité, dugal dans l'éducation et dans la santé, dans la formation. te lépp cëslaay gi mooy Kankourang bi. cëslaay bi mooy Kankourang bi. macha allah loolu laa bëgg. ñun waa
collectivité Mandeng ñu xam ko. waa Mbour tamit xam ko parce que kankurang bi dañ ko bokk ak. dañ ko bokk ak waa Mbour bokk ak waa Sénégal. cohésion sociale bi muy. cohésion sociale bi muy indi ak yow. teranga sénégalaise bi ñuy wax ci Mbour boo fi ñëwee septembre. da gis ni que séeréer yi dañuy wàcc seen i lal. lépp alpulaar yi dañuy wàcc seen i lal. lébu yi dañuy wàcc seen ay lal ñëpp ay luwee matelas. waay donc loolu. dafa nekk loo benn dimension boo xam ne bii. y a la dimension économique. mais y a la dimension sociologique. bi indi koy l'interpénétration des ethnies. des trucs la cohésion religieuse yëpp dafay génn mais. il faut que ñu dem ba loolu. ñu mën koo fësal. plus. wax naa ko Saliou keroog. ma ne ko aujourd'hui boo xoolee. nous sommes presque au terme de l'émission. xam naa nga ma tënk foofu. comme ça après ñu daal di ñëw ci kii bi. ma ne président conseil ma ne ko Mbour tourisme la ñu am c'est le balnéaire. ma ne ko te au fond le balnéaire bénéficie à Saly. Mbour amul hôtel. dëgg la daanaka. donc li fi am balnéaire bi Saly lay gën a kii te am na période boo xam ne dem ba balnéaire bi sooxe. parce que amatuñu woon plage. ma ne ko il faut réfléchir pour la diversification des offres. Nous on a une culture. Pourquoi ne pas bâtir une offre de tourisme culturel autour du kankurang. bu ñu bâtir tourisme offre de tourisme culturel boobu. Aujourd'hui boo demee aux États-Unis il y a le grand comeback. Les Américains noirs américains dañuy def le retour vers le Bénin. vers le Ghana. dem l'ancien seen cosaan fi ñu jógee seen maam fi ñu jógee dem Gambie pour seet fi seen maam fi ñu jógee. dem retour aux sources pour traquer seen histoire. ma ne ko mais ñooñu nous avons dans la diaspora ñoo xam ne ñu ngi États-Unis ñii ngi Canada ñii ngi France ñii ngi Allemagne. et on a d'excellentes relations. ki nekk foofu consul bi nekk foofu xaw ma sant dañ leen ndaw xaw ma il est de Mbour. mais mën nañoo bâtir une offre am partenariat bu ñuy linké foofu ba nga xam ne au mois de septembre. dañuy def offre bi jaay ko tour opérateur. ñu def benn parcours migratoire Sidi Magnan def na ko temps yi passé. jógee Casamance jaar par le Ñombato. dans lac dem Bissel dem Niodior dem Diofior fu nekk mu dem fa nga xam ne lay mandargaal. jaaru Mandeng cosaanu Mandeng mu jaar fa taxaw fa. def fa reportage. et pourquoi pas un documentaire bu ko war a accompagner. te loolu da koy mën a jaay sax après. fa laay ñëw ma ne nag pourquoi mënuñoo defar un parcours migratoire. sous forme d'un circuit touristique. def documentaire bu ko accompagner ñu jaay ko tour opérateur yi. comme ça buñ ñëwee avec la communication. massive. waxtaan noonu naa seeg Pape Mahawa Diop. ASPT agence sénégalaise de promotion touristique. Malheureusement bon peut-être il n'avait pas compris. pour ñu def loolu ñu jàpp si ñu def loolu bu ñu ko defee jaay ko tour opérateur yi. comme ça bu ñu ko jaayee tour opérateur yi ku def réservation. pour ñëw dans le cadre de mu am pourcentage. on dit on prend 5% peut-être. wala 10%. tour opérateur bi à la fin de la saison tour opérateur bi. mu nekk dans un process transparent. tour opérateur bi reversé ko. mën na ko reverser à la commune. en tout cas c'est une vision claire c'est une vision vraiment très claire vraiment. collectivité Mandeng am si. commune bi am si. département bi am si. léegi loolu mu dellu si bu jógee si commune bi day renforcer les moyens de la commune sur l'éducation. mu renforcer les moyens de la commune. sur l'hygiène et la salubrité. renforcer les moyens de la collectivité Mandeng. ñu am un fonds de soutien aux initiatives culturelles boo xam ne bi xaalis boobu ñuy collecté foofu. foofu lañ koy def. pour lépp luy aada ak cosaan si biir Mbour. ñu mën ko accompagner. pourvu que cette émission war a mën a nekk xëy na lii nga expliqué ak ni mu leere xëy na ñu bëree bëri comprendre wuñu ko noonu yàlla na yàlla dogal. émission bi mën a àgg ci des décideurs ba ñu mën a comprendre exactement impact bi nga xamante ni moom la kankurang bi di am ak le septembre Mandeng di am tey ñu am mbégte vraiment dalal le secrétaire général de la collectivité Mandeng monsieur Aïdara Diop wax dëgg yàlla waxtaan bi dañuy passé sax heure bi ñu waroon a waxtaan tellement le débat est succulent et ça fait plaisir de raconter une vie boo xamante ni am na expérience am na jaar-jaar am na ay rencontres te ndaw ñi dafa baax pour que ñu mën a jël exemple ci genre mag ñu mel nii. ndax ki nga xamante ni tegal nañ ko maletu xaalis mu ni du ko jël ndax dafa am cosaan bu mu bokk am ci lël bu mu jaar mu am lu ñu ko ci jàngal amoon na maamam amoon na bàjjanam nekkoon ci benn pénc moo xamante ni ku nekk moo koy yar loolu mu fa jëlee ci yar ak loolu mu jëlee ci lël bi looloo ko permettre à chaque fois bu tasee ak loo xamante ni lu war a mën tax mu mën waaye dignitéem la mu mën a
pare pour wane ni que vraiment am xaalis neex na waaye nga garder sa dignité mën a sigg di xool sa nawle amul lu ko ëpp solo te loolu yëpp sa cosaan moo la ko mën a may kon exemple ngi nii te bëri na yeneen exemple yu nekk ci kanam te yëpp ñi ngi ci askan bi nañ leen dalal fii ñoom itam ñu mën a retracer waat leur vie pour que ndaw ñi mën cee mën a jàng nous sommes presque au terme de l'émission xëy na pour nga àggale rek foofu noonu en 30 secondes et comme ça ñu mën a tëj li may àggale li ma si dolli waaw wax naa keroog président conseil départemental nee naa ko on va vers les Jeux olympiques les Jeux de la jeunesse en 2026 Saly commune la buy accueillir festivité Mbour commune la buy accueillir festivité ak Diamniadio ak Dakar mën na ko événement jeunesse bi la mais il faut avoir une touche culturelle ça vient dans notre département mën na ko nañ bâtir un projet culturel nous avons la chance maître Moustapha Ndiaye c'est le président de la commission marketing te waa Mbour la commission marketing du comité d'organisation de ces jeux GMJ là mën na ko bu ñu defee loolu on prend tout le département avec le leadership de la collectivité Mandeng comme am nañ assise culturelle am nañ background bi ñu jël ethnie yëpp fu nekk ñu jël fa échantillon na fi des garçons jeunes filles garçons entre 12 et 15 ans ñu def un grand événement am un professionnel mu encadrer leen pour que en marge des activités sportives ñu am une activité culturelle qui fasse ressortir la richesse culturelle de notre département loolu nee na dina ko jël en charge convoqué maire yi ñu wax si loolu yëpp ay opportunité la yoo xam ni pour que Mbour si polygone de suspension bi mu nekk nga xam ne dafa war a nekk piliers yi war a porter l'émergence du Sénégal demain am nañ aéroport Blaise Diagne am nañ le port de Ndayane am nañ le port sec de Sandiara am nañu la zone économique spéciale am nañ l'autoroute donc mu nekk un polygone boo xam ne bii Mbour doit être le cœur de ce mégalopole là mégalopole la ñuy wax parce que kenn waratul wax ay Saly ay Malicounda on doit parler du benn mégalopole bu mag boo xam ne bii Mbour mooy nekk au cœur ñu am toutes les activités économiques agricole élevage service lépp numérique ñu am ko dans le département pour mu nekk un des pôles buy soutenir l'émergence du Sénégal à l'horizon 2035-2040 loolu mën naa nekk je pense que nañu mais loolu c'est une vision la te may ñaan collectivement Mandeng ñu góorgóorlu ak Mbour ñu nekk benn surtout ñu juboo nekk benn collectivement Mandeng benn bopp la parce que famille yëpp mag ñi dañ koo ràbb dañoo ràbb basang boo xam ne bii basang gi ñu ngi ko ràbbee liaison bi am si diggante famille yi xale boo si gis tey boo ko wokkee boo seetee am nga fa bokkee moom am na foo bokkee ak moom lépp nag toute la collectivement koo dóor sa bopp koo dóor sa bopp donc nañu góorgóoru kambengo bi may wax soyons ensemble nañ nekk benn qu'on soit unis au-delà de la collectivité Mandeng ñu fonk suñuy dëkkandoo parce que mag ñi noonu la ñu mooñe dañoo ñëw aada bi ñëw communauté bi mais ànd ak dëkkandoo yi muy siñooyaa kafoo ni mbaadiyaa mbokk gi siñooyaa mooy dëkkandoo bi bañ nañ ko bañ naan siñoo ñii maal dëkkandoo bu rafet bi parce que loolu moo gunge moo nekk cëslaayu Mbuur kon nag loolu nañ ànd nekk benn déggoo di xàccandoo divergence mënta ñàkk wuute gis-gis mënta ñàkk mais da ngeen di daje sur le substrat li nga xam ne moom la ñëpp bokk te kon mën koo xotti te am na woy boo xam ne bii suñu maam yi ñoo ñu ko bàyyi dañ ne toog naa si der bi ba jóg jox naa la der bi nga toog si rik waaye fexeel bu boo toogee si der bi boo jóg bu der bi xotteeku bu der bi xettee ko si yow mooy bul mu jëpp sa gi déjà kon damay dégg ko wayu kasak yi ak léebu mag yi lépp am na message bi nekk derrière kasak yi et kon est-ce que du occasion pour que télé bu bees bi nga xamante ne nii ñëw na muy C2M muy collectivité Mandeng de Mbour C2M TV su ngeen ko déggee mooy collectivité Mandeng de Mbour yéen a ngi koy gis rek ci baaw écran bi noonu est-ce que baaxul pour mu am sax genre concept émission yoo xamante ni ay léeb lay doon yooyu mag ñi daan waxtaane yooyu ñuy wax ci kasak yi ngir ñu koy mën a fàttaliwaat xale yeeg yu ni mel déjà loolu mooy àndaale ak télé bi ñëw na ci jamono ji mu war a ñëwee lan mooy waral télé bi taxaw ak lan ngay xaar ci population yi ñi bokk ci askan bi ak ñi nga xamante ni aussi ñi ngi nekk ci àdduna bi un peu partout ci diaspora bi moo xam nga nekk soose wala nekkoo soose lan mooy message bi nga leen di jox. waaw loolu nga wax dafa am solo. parce que télé bi télé culturelle la télé communautaire la. xëy na lépp lu ñu siy wax nañ si wax lépp ba mu des ay politique ay partisans ak yooyu du nekku si
ak lu jëm si cuslaayu aada bi aussi loolu duñ ko mais lépp loo xam ne day jàngale la ak fësal li nga xam ne lu rafet la nañ si taxaw ba loolu nga wax noonu dina am émission boo xam ne bii ay lépp lay doon mu indi lépp yi nga xam ne jàngale lay doon indi ay cax yoo xam ne mag ñi dañ ko daan waxtaane si penc yi dinañ ko indi nañ indi tamit suñu xale yi fi nekk seen métier ñu dem jël benn menuisier je prends un exemple benn menuisier ñëw mu toog lan lay jànkonteel si liggéeyam lan lay jànkonteel si activité am yan jàppandeel li bugg yi corps de métier de temps en temps ñu benn léeg-léeg ñu woo fi benn artiste koo xam ne ki day def art peinture ak yooyu woo ko mu ñëw wax fii sur le plan culturel sur le plan culturel woo wooykat woo kii mu expliquer ndënd bi lan la mu woo kora ñu wax loolu yëpp dinañ si waxtaan indi ko te ma wax xamal nag ne télé bi dañ koo concevoir mu nekk la télévision de la communauté ku si nekk daf see war a gis boppam te ku si nekk daf see war a dugal kii am ndax wax nga ko ñu ngi door war nañoo dem dans le réseau câblé peut-être budget li ngi soxla bari na te li fi nekk bariwul li fi nekk bariwul mais yéene baa ngi fi te wax dëgg yàlla suñu sponsor yi nekk diaspora ak ñu nekk si biir Sénégal ñu ngi siy jàpp bu baax a baax nañ gën a dolli seen loxo dinañ ko gën a yaatal te ñuy def nag ay critiques ay suggestions pour que parce que yoonu ndaw du gaaw dëgg la te booy jàng dox li may wax foog nga jóg dox waaw jóg dox boobu nag si lañ ne mën nañoo jóg daanu mën nañoo jóg fakkastalu waaye bu ñu fakkastalu on est ouvert problème à toutes bi mooy sortes dañu de jógaat suggestions donc nañu objectivement lu ci ñëw rek waaw jël nañ bëgg nañ incha allah askan bi aussi ban message nga leen jox ñoom ñu war a seetaan télé bi askan bi au delà de ñi bokk ci askan bi au delà de askanu Mandeng Mbuur yëpp la te dinañ si am émission boo xam ne bi dañ ciy sensibiliser si wàllu sécurité ak coexistence parce que li ñuy am day am violence ñu yeddaat suñu bopp xam ne dëkk bi dafa changé dëkk bi dafa am yoon te li ñuy def dañ koy tëral ci loi ak règlement violence bi ñu wàññi ko parce que violence bi kay def violence xëj na moom bu ko defee dem na mais ñay subir conséquence ba démb rek am nañ ci ay histoire yoo xam ne ba démb ñu ngi convoqué nit ñi tribunal ba démb te ñu bari yëguñu ko ñu ngi tëdd seen kër fàtte nañu loolu mais ña nga xam ne ñoom lañ ci impliqué woon ba démb ñu ngi woon tribunal yàlla suturaal nañu ba yàlla def na ci tawféex lépp te jeex na ci jàmm def naa nam kenn ci ñooñu sax dinañ ko invité ci télé bi mu wax ci affaire violence effectivement affaire de coexistence responsabilité éthique ak morale ak coexistence bi ñu war a kii lii borom caq du xuloo du xeex borom baatu neen lii ñu yor fonk nañ ko bëgg nañ ko waa Mbuur fonk nañ ko bëgg nañ ko mais nañ ko ñag bi mooy ñu am dal dëkkandoo yi ku ñu romb am nañu méthode boo xam ne mën nañ laa romb boo toogee si buntu kër sax mën nañoo romb doo gis li ñu àndal kon nag nañ siy góorgóorlu ma lancé message boobu ñu gën a nekk benn juboo rafetal suñu dëkkandoo suñu nekk nag suñu dëkkandoo xam ne lii ñuy def nii pour la collectivité defatuñ ko pour suñu bopp parce que ñun amatuñu doom bu war a dugg lël mais xale yi toll si dugal seen doom lël war nañ leen a organiser accompagner leen comme ñoom ñoo toll si dugal seen doom lël ñu defaral leen organisation ba nga xam ne bu ñu leen koy jox dañ leen jox une organisation mature de dimension internationale reconnu mondialement avec maintenant des réalisations yoo xam ne yi day am jeexital ci askan bi donc ma gërëm waa diaspora bi encore une fois gërëm jigéen ñi aujourd'hui am nañ ndax ñoom dañ ci am place bu am solo ci télé bi am solo parce que ñu ngi liggéey am nañ seen GIE aujourd'hui léeg-léeg dañuy liggéey ba ay 2 heures du matin am ay commande cere ay commande caakiri ay commande sànqal commande lu ne ñu ngi koy am wàllu transformation ñu ngi ciy liggéey macha allah te diaspora bi jàppale na leen ak ñi nekk fi Sénégal ñu am ay matériel soxla ñu fu gën a yaatu aujourd'hui ma profité gërëm le conseil départemental waxtaan nañu keroog ak Saliou jël nañu un budget de 15 millions à partir de cette année macha allah pour ñu di ko consacrer à la collectivité Mandeng nañu góorgóorlu ba 15 millions yooyu ëllëg ak si biir ku ñëw conseil départemental Saliou dina kontaan collectivité Mandeng kontaan ne lii kat conseil départemental moo ko def
comme contribution si collectif Mandeng non pas parce que dafa bëgg a faral collectif Mandeng mais dafa bëgg a jàpp si loo xam ne day indi jeexitalu njariñ ak valeur ajoutée boo xam ne bi koom-koom bi dañ koy mën a séddoo macha allah donc loolu ñu ngi si waxtaan dinañ si waxtaan échanger na ak Saliou xëj na fii ak quelques jours dinañ ko bind wax ko li ñu bëgg te loo ñu bëgg tamit Saliou nee na ñu def ko dans la transparence bu ñu choisir entreprise ba ñuy choisir waa urbanisme ñooy accompagner entreprise boobu si supervision technique bi ba à la livraison de l'ouvrage ñoom ñu defal entrepreneur bi chegam mu dem feeku trésor xaalis bi du génn du dugg si loxo kenn macha allah xaalis ba trésor lay ne la ñuy liggéey lu bu ñu si juboo ka koy liggéey ko bu jeexalee ba ñi ko war a saytu muy waa at ban ne lii kat li ñu ko santoon defar na ko si ni ñu ko buggee woon mu signé ñu def procès-verbal de réception ñu jox ko chegam mu dem trésor ñu fay ko xaalisam donc loolu ñu góorgóorlu maanaam xaalis bu ñuy téye ci poos déedéet wala buy nekk ci compte sax amul non toujours la ko tax a jóg ak ko koy def bu pare ok voilà ñu defal ko chegam macha allah trésor feeku ko macha allah ñu gërëm si conseil départemental gërëm si ndem si yàlla Cheikhou Daba parce que soxaloon na ko aussi il était membre du conseil départemental ñuy woo aussi les autorités communales les autorités ministérielles gouvernementales xam ne li ñuy def nii bu ñu si jàppee réew mi yëpp moo si gis boppam parce que le Kankourang est un patrimoine mondial de l'UNESCO am nañ un terrain de 1 hectare 3 am nañ fa projet def fa écomusée def nañ pré-maquette bi daaw exposé nañ ko écomusée pour képp ku soxla affaire aada ak cosaan jëm si Mandinkaya ak yeneen xeet yi sax bu nga mën a ñëw pour fekk ko fa ñu aménagé ko macha allah fi la nekk terrain fi la nekk am ci Petite Côte bi mu ngi fële à l'entrée de Saly macha allah à l'entrée de Saly taqaloog tekki waaw tekki G bi taqaloog sur 1 hectare 3 macha allah ñu gërëm ña fa ne parce que bu ñu fa nekkul woon mën naa am terrain bi saaxee na dëgg la kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax sa nañ ko aare ba ñu mën ko faa fekk tey ñu gërëm mag ñi ko doxoon Pa Malan Fati Pa Ablaye Sagna Pa Abou Konaté Pa Malan Diassi Youssou Cissé gouverneur Diaboula ñoo ñëpp def dox si ku nekk la nga sa war a dox nga dox ko si ba tey ñu am loolu sant ko ça fait maintenant 30 ans presque bañ ko amee ak léegi kon nag mag ñooñu dañoo amoon vision kon nag mag vision boobu mag ñooñu amoon nit ñi nañ ko am pour que dans 30 ans ñu am lu ñu fi bàyyil ndaw loo xam ne lii bu ñu ko fi bàyyee dinañ ko nekk macha allah en tout cas ça a été un très grand plaisir de tailler bavette avec lui monsieur Aïdara Diop le secrétaire général de la collectivité Mandeng de Mbour as tout seigneur tout honneur comme ni ma ko waxee woon rek ci bande-annonce bi ñoo amoon mbégte pour dalal ko ci premier numéro bi nga xamante ni nii waxtaan nañ ci moom cosaanam fi mu juddoo fi mu màggee adolescence am expérience yi nga xamante ni moom la acquérir ba ni mu jotee ci collectivité Mandeng ak vision bi nga xamante ni moom la teg ni am lu muy liggéey loo xamante ni nii fii ak 20 ans ci kanam mu nekk une vision claire comme ni mu koy waxee ginnaaw ba mu jëlee ci li nga xamante ni moom la fi mag ñi jiitaloon liggéey mu sukkandiku ci lu ni mel am vision bu ni mel donc ñu koy jaajëfal bu baax a baax en 30 secondes la may doon say kàddu tàggoo yu du tàggoo ak ban message ngay joxaat encore une fois de plus ma bëgg ci gën a insister ci télévision bi li ko waral ak lan nga ciy xaar ci ñi nekk diaspora lan lañ ciy xaar ñi nekk fii ci diwaanu Mbour ak lan la ñuy xaar ci ñi koy seetaan. waaw gërëm rek encore une fois toute la collectivité Mandeng président cellule yi comité jigéen ñi les jeunes xamal ne am nañ si place télévision bi seen télévision la pour que muy fësal lépp lu collectivité Mandeng di def si lu rafet ñu di ko fësal di fësal suñuy activité di gën a yëkkati suñu aada jox ko une dimension internationale leadership bi ñu am fii mën ko assumer au plan international te ku nekk na si dugal alalam ku nekk na si dugal jàppalam ñu gërëm technicien bi Omar Ndiaye jàmbaar la bu dul woon moom du ñu yegg si fii macha allah Omar jàmbaar la da siy def ay moyens ay pexeem lii fi nekk yëpp décor beeg yëpp moom moo ko def si moyen personnel macha allah donc yàlla na ko yàlla fay amiin yow tamit sa engagement nga ñëw jàpp si liggéey bi ñu waxtaan def une direction sommaire boo xam ne dinañu permettre ñu avancer au fur et à mesure ñuy avancer li siy génn mu mën a dugg dans le fonctionnement améliorer équipement yi améliorer matériel acquisition matériel bi améliorer aussi fonctionnement ñi nga xam ne ñoo koy entretenir ñu am moyen bu ñu waree dem
dem reportage ñu am moyens yi ñu demee reportage am loo xam ne li tamit ñi yore liggéey bi day am as tuut yu dugg seen poche aussi du mën a fat yenn aajo yi may woo ñëpp góor ak jigéen ku si nekk am na si place te programme bi ñëw muy jigéen ñi muy jeunes yi surtout jeunes yi ak jigéen ñi nañ si am cër bu rëy rëy te dinañ ko dugal aussi làkk bi dina si am place jàng làkk bi ak man-manu làkk bi pexe bi ñu war a def si làkk yi dina am ay émission en mandeng yoo xam ne jigéen dina ko animé dina am émission en mandeng yoo xam ne góor dina ko animé na xam am ay émission éducative en mandeng ñoom benn jaari sport loolu yëpp na si am macha allah te nit ñi nañuy joxe ay suggestion ay observation on est ouvert dañuy jàng DJ moom mooy fii professionnel bi moo ñu siy gunge ak ñoom Samba Ñebbe kuy jàng raam nag ba jóg ne da ngay dox doo mën a bañ daanu mais boo daanoo rek na nga jógaat kon nag si yéen la ñu yaakaar bu ñu faqastaloo ngeen téye mbagg yi ba ñu mën a taxaw ba ëllëg ak si biir ñu mën a daw 100 mètres mën a daw sax course de fond ba yóbbu kii bi li ma gën a soxal nag bugg nañ fi ak balaa weer wee dee ñu dugg dans le réseau câblé. réseau câblé surtout réseau câblé bi nga xam ne. ndax proximité bi dafa am solo ndax am na suñu yaay yoo xamante ni nii n'ont pas accès à l' internet yor ñu ay téléphone Android donc te réseau câblé yi ñu ngi ci kër gi nekk ci département bi yëpp. li ñuy waxtaanee ak programme bi ñu bëgg vraiment proposer leen ko dina am solo trop pour ñu nekk ci réseau câblé yi te yaakaar naa ne que pour dugg fa. nekkul lu jafe jàpp naa ne que ñi nekk ci askan beeg ñu ko bëgg waaye buñ ko sotee rek. waaw waay vraiment yaakaar naa ni que bala yàgg dara mën nañu dugg ci réseau câblé yi ci réseau câblé bi mottali équipement yi gërëm ñëpp sant leen ñëpp di bëral mag ñi cër di leen ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram nañ ko waxee sima yaa niñ jaata kenn yaa gudd fan ak wér-gu-yaram suñu mag yi tëdd yal na yàlla fëggal leen seen bopp ñi nga xam ne wàññeeku nañu yal na yàlla xare leen àjjana ñun ñi leen di fekk si yàlla na yéex yàlla na yàlla taas seen barke te bu ñu leen fekkee yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp yóbbu la si àljana ak jannatu firdawsi yow tam DJ Mo je te remercie pour ton engagement ton modestie et vraiment ton envie de porter haut le flambeau de C2M TV yaak Omar ak toute l'équipe bravo on est ensemble merci sa kaw sa kanam merci vision bi am na ambition bi am na parce que ku xamul foo jëm du soxla ngay daw comme xam nañ fi ñu jëm ñu neexee waaxu bu ñu neexee daw incha allah le soutien de tout le monde merci beaucoup di ko jaajëfal vraiment comme li mu wax lépp si ñun ci moom la c'est parce que aussi bu ñu demee ba am yéene wu pare pour jàpp ci liggéey bi c'est parce que dañ fay fekk une vision claire comme ni mu ko waxee mais ñu gis une personne responsable mais mu nekk nga xamante ni plaisir sax lay doon ci nga waxtaan ak moom mën a bénéficier wu ci expérience am mu am benn générosité intellectuelle bu grandeur nature vraiment monsieur Aïdara Diop le secrétaire général de la collectivité Mandeng de Mbour mu nekkoon suñu premier invité kii suñu émission toute une vie dinañ jox dig daje incha allah fii ak ay ñaari ay bés incha allah ci beneen émission Carrefour Mandeng waaye itam fii ak weer ñu daal fii dalalaat keneen koo xamante ni figure emblématique ci kese askan bi lay doon ñu mën leen a gën a xamale ak moom fan la jaar fan la juddoo ak lan la xale yi war a mën a jànge ci moom Omar Ndiaye moo nekkoon ca régie ba jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal aussi suñu mbokk internet yi ñu doon seetaan dinañ jox dig daje incha allah très prochainement